المقدم مزليا بها على من قدم مرتجيا كوني قديما أصنع وأن أفوز بالمقر الأصنع ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بسلام المصطفى نظما مباركا يقن عذابا كما الذي كابدني عذابا ارجو ستابرة لله مع الكتاب ورسول الله ارجو ستابرة لله ngay nuyu mbokk yi fi tew yep di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di ziar ñepp di ñëkke soxna yi di len gërëm ci seen teway bu am solo bi ngir yalla ak l'islam di ci tek goor yi nga xamni ñepp tew nañ fi te ñom ñepp yalla yittel len ak l'islam ñuy wax mbokk yi ni li moy sun ñentelu jotaay fi ci Louga yo xamni ñu ngi koy andak wala bok ñu ngi koy and ak sama wajur sama kilifa serigne salih sow dekk kaolax bu la nexé nga wax dakar tamit ñu koy def fi ci Louga diko tuddé rendre hommage serigne chambay radiyallahu ta'ala anhu nga xamni biñ fi nekké dundam gep def na lepp lu mu man ci l'islam dundam gep mu jéxal ko ci l'islam mu joggé fi ñu doon ay xalé japp ni war nañ diko fatlikou ngir l'islam joju mu doon bay def ci lepp la mu man lég lég ñu dajalo fatlikou ci benn bis ci atmi lolu japp nañ lu rafet la motax ñu koy def ñu ci ñaanalale tamit serigne cheikh ahmed tidiane gay momit doon def ci tol bi lamu man ba yalla jele ko fi nga xamni biñu soga dor jitaay bi ma son na ci bok kon momit ñu ngi koy fatlikou jitaay bi diko ñaanal yalla yeeram ko bu baakha baax doli ko ay daraja mbokk yi ci numu gëna teñku ndax waxtu yi lañuy bañ mu dem suñu tem ba ma nga tuddu méthode de vie des épouses du prophète mohammed sallallahu alayhi wasallam manam dal buñ ko teñké moy dundinu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ridwanullahi alayhinna فوقنا تي عرب ماغا تدو زوجات الرسول صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهن ودورهن في الدعوه الاسلاميه كون ماغا نونا بوكو ديفي غير ني باغا جيل وقت وي نيغي غيرم نييب ني في تيو لين رك لا نيو نيانات موي نا مبوك ييب توك بامو جيخ اك لو جيداي بي غود غود سيرين بي دا نكاي وقت كونفرنس يو بار بار تنزل الرحمات عند ذكر الصالحين بونيي وقتاني نيت يالا يي سيل ييرماندي يالا داي واتي yaakaarna bu ñuy wax nit ñu baax ñu tedd kenn jiitu wu ci soxna yonnati bi alayhi salatu wassalam ridwanullahi alayhin kon nañu gëm ni jitaay bi lu mu yag yag yermande yalla day wacc te yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waxon na ci benn hadith ni ku jog jëm fu ñuy waxe ci yalla akub yonnatam alayhi salatu wassalam wala nga jog gaddu téré ngir ñu jangal la ko muy téré diine ba ngay dem do gis way malaika yi dañ lay lalal seeni laaf nan lalal nan la lalal nan la yow mi jog di sakku ci xam xam wa annal malaika labtadaw ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna'u non la ko waxe kon lu am am solo lu jiraay bi yag yag dal nañ gëm ni yermane yalla moy wacc señ bi sax amna waxtan mu dënd fele ci amerique bu fekke ni juumuma waxon na tamit ni tanzilul la'anat 'inda dhikri shaytan bu fekke non la ko waxal rebbum yalla day wacc bu ñuy fatlikou shaytané lamb yag yu ni mel kon nañ gëm ni suñu jiraay bi yermane yalla rek mo fi wacc lu mu guddu guddu fi ba 10h li fek señ baangi mané wéy di wax rek nañ ñepp tok deglu bu ko defé ñu jëbël ko kaddu gi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh والمنتهي إليه وصل يا رحمن بالتسليم على الذي بويس زاد عليهم سيدنا محمد والآلي وزابي في العال والمآل يا آمرا خير الورى بالأسبلا كما سمت بها والأسبلا صل عليه ولتسلم كل حين في العال وصاب من وسالي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا خير منزل وقابل إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه
النبي الأمي الذي أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبعد لا شك في أن ما يحتزنه الماضي من أحداث جرت على امتداد المسيرة البشرية قد تورد لأمور وضعت الباحث عن الحقيقة في دائرة مضنية شاقة وفي جميع الأحوال كان الباحث يصل إلى نقاط بحثه بمراكب العسر إلى اليسر وكانت الحقائق تظهر إما مختصرة ويقام بها حجة وإما بها التباس لا ينسجم مع الفطرة ويتطلب بحثها جهدا جديدا وإما مشوهة يراد بها فتنة كما رؤية من بعض المستشرقين كنولدك وغيرهم ويعود ذلك لعدم الأمانة في النقل أو لسوء الحفظ أو لعدم الدقة في النسخ وتخزين المادة وعلى امتداد المسيرة جمع السلف ودون الخلف وبحث الباحثون وشاء الله في عصرنا الحاضر أن تتسع دائرة المعارف وأن تتراكم المعلومات تحت سقف الفهرسة والتخريج والبرامج ليقف أصحاب العقول على الحقائق التي في بطون الماضي ومن العجيب أنه في ظل تدفق المعلومات أخذ كثير من الأجهزة والمؤسسات الصد عن سبيل الله وما زالت تقف في ظلمات الماضي متاجرة بما فيه التباس بين الحق والباطل أو بما يراد به من ورائه تشويه دين الحق والأعجب من ذلك إنهم على هذه الحال يدعون أنهم دعاة حقوق الإنسان وأصحاب التنوير والعصرية إلى غير ذلك من الأسماء التي تلحف باللحاف الزينة الشيطانية لماذا؟ رغبة وليس لذلك سبب إلا الرغبة في الحفاظ على مكاسب طريق الانحراف والفتن والتي جمعوها على امتداد المسيرة من مستنقعات الوحل والدنس والعار إن المد الإسلامي في عصرنا الحاضر يعرض المعارف التي تنسجم مع الفطرة وتحترم العقل وتسوق الناس إلى الصراط المستقيم الذي يحقق لسالكه سعادة الدنيا والآخرة وأمام هذا المد خرجت جحافل الليل المغبر بحملات ضد الإسلام وحملت أجهزة الفاكس والصناديق البريد وما يسمى اليوم بمساس وإسمس والمواقع جيميل ياهو هوت ميل إلى غيرها كما ترسل رسائل هؤلاء يدعون فيها أن الإسلام دين السيف ولا يعتمد الكلمة في دعوته وهذا الادعاء يذهب هباء أمام أيسر تحقيق قام به أقل المسلمين شأنا إلى آخره بقي نجلن دنيا لله ورسوله أجمي الإسلام جنو تحدى أجمي يمو جتاد جنغ خمنا ينغ واتسين داج بينغير فاتلكو kiñi tuddé serigne sam mbay radiyallahu ta'ala anhu
ci dajé bo xamné da ngay na tan ben mawdu bëgg ñu léral ci ñan ñoy soxna yonnati bi alayhi salatu wassalam té deug deug li objectif mawdu bobu moy soxna yonnati bi alayhi salatu wassalam wa radiyallahu anhunna ajma'in moy feñal seen taxaway ci wote bi yonnati bi alayhi salatu wassalam doon wo bindé yi jëme len ci seen borom waye ci tambali dina biñu sante suñu borom mi nga xam mo wacce alquran ci jaamum bobu di muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir mu ñew di akup ñeel mbollem l'univers bi ñu julli ci mom selmal ci mom ak ñom ak sahabam yonent bobu nga xamne ku ñu wax ne illetre nga aw khasla bam dess mom mom buñ ne illetre la dañ ko tag ndax ki nga xamne jangul ba indi xam xam bo xamne ñi jang ba won lu lef jusqu'à présent baba aduna bi di jeex lim waxon di jommal binde fi littérairement scientifiquement côté bo dem alquran bi mu indi won di jommal binde fi rek nga xamne lu nit bari bari xam xam bo firé ba nit nit ñi yému ci li nga génné ci alquran bala ño daw fukki at xam xam wessu fa nga doon waxe alquran di deppok li xew rek lolou ñi jang bu bax di top tafsirul mufassirin tafasirul mufassirin xam nañ li ma wax bu bax bokki amul sikki sakane le passé gardel nañu ay xew xew yo xamne dafa boof ci kaw dunduk dom adam ci kaw souf du takaliko mo mukk di melne luy bamtu at-tarikh yu'idu nafsuhu jox l'histoire se répète ay xew xew yo xamne leg leg ñu garal ko ci kanamu chercheur bi ki geustu deug mbir yoy fu muy mujj ak mom da nel ko ci barab bu xoot bu tiss bu metti waye li am solo moy geustu kat bi balay taxaw na taxaw ci tombe bo xamne dana wone ne sama recherche yi ma don def cionam yi ma daj yep resultat bi mi ngi ni gal gamuy war ba ag fofu nak na yomb na jafé li ci gëna bari lu jafé lay don réalité yoyu di feñ nak ben mu don luñu teunk lér nañ kuy joxé preuve man ko joxañ wala mu jaxassok ay leunt yo xamné du deppo mukk ak li xelu nit nangu l'islam kon suñ borom sak ko muy diiné jo xamné fum tollu mi ngi fuddu té benn julit du mëna taxaw né def na ci benn participation non seulement julit yi duñ ci def sen participation li gëna bari waye da ngay dem ci barab yo xamné julit yi wet guñu mën réeral nañ leen fa gañ guñu mën ñing leen koy gañ té du télé fu l'islam tollu di fegnaal ay miracle bopam yo xamne ci alquran lay genn direct wala suñ borom wonel ko bopam ci l'islam woné go xamne tuba bi gëmul yalla moy def ay recherchem ba trouver lolu nit nga xamne tuba bi nga xamne mo jëlon appareil bim démé ba makka appareil yi yor moko wonné kaaba gi mo nek cible attraction terrestre bi souf ci dama am dafa am attraction mais taxawul dafa pante ki geumul yalla mo trouver bam deme ba ci kaaba ga gis te attraction terrestre bi yep mi ngi so ci kaaba ga delu trouver ne kaaba gi ci bopam mo nek ci digg aduna
xamne ay appareil moko won ni alquran misalon geejgi ak zulmatun fi bari lu jiin yakhshaw mawjun min fawqi mawjun min fawqi sahabun zulmatun ba'da fawqa ba'din ñu bari ci ñom ba ci thailand bobu ñu wax monsieur tajata tajason nga xamne ne lisina kafuru bi ayatina sawfa nuslim naran kula mamad jir juludum badal nam juludun khairal yusuqul azaba aye joju moko tublo ben julit teorisi wuko ak ñu dul jeex rawati na julit yi nek ci l'hémisphère occidental kon nak fuddu gogul islam di fuddul bopam nak te jommal len luñu gëna xex xex mu gëna fuddu tax ay borom xel yu reuy ay ponkal jaar ci lendeum gu ñul kuk di attaquer l'islam ci wet buñu man attaquer l'islam buñu bayyi julit bi ndax xex julit bi ci lañu gis ni ñom ci lañuy xex diine xex gi nu technologie gëna développer xex biñ koy xex gëna développer biñ gisee ne ray ak bombarder mënu ci dara jumtukaay yi xew legi la tambalé won bu yagg jaar ci ay boîte postale ak ay fax jamono bi ñu tollu ci internet bi la seen liggéey gëna sawaré Hotmail Gmail Yahoo bu dess ñun fi ñu gëna jégué ñun ci suñu réew mi nga xamné li gëna yomb moy téléphone portable yi ci lañuy défel li gëna gaaw ci yaq muy SMS yi ñuy envoyanté ñi koy jëfëndiko ñu ci bari xamuñ liñ den yombalal lu mu doon té li ci gëna doy war li ñi ñëkë taaj ci xelu nit ñi moy l'islam diiné jaasi la l'islam xamul théoriste la ba convaincre la waye day xacc jaasi ne la tuubal mbama reey la lolu wax ju reelu la kikoy wax sax buñu dawé ab bir bu gatt ci bopam dana russe bindat lim bindon ndax mom ci bopam moy dom wéddi bopam l'islam diina la jo xamné leppam mi ngi ko tek ci da'wa ak convaincre nit ki nit ki ku nek xamné né xol mëne su ko forcer mu gëm nit ki boko menacer ba mu suk ram ci sa kanam nit bu fekke convaincre xolam señ bi bu la jekko rek def la mbir kon wax wax gogu nga xamné ñing koy wax ti du deug boko tajé ci kanamu ki vérifier ki gëna gatt xel gëna newu deug mu démentir loolu lu yomb la li gëna doy waar ñu né tardé gi julit yi tardé matériellement dara yobbi wu leen ko lu dul loi seen diina ji indi ñu bëkkoo dund ñun leen dét bu leen jëm ci wax nañ sét réalité bi li nekk ci terrain bi lu mu doon est-ce que moy dëgg est-ce que yeen fofu ci occident est-ce que sen socialisme bobu ak sen communisme bobu est-ce que défar na mbirum sen population yi fofu la banditisme uppé fofu le crime yi uppé fofu la drogue bi uppé fofu la prostitution bi uppé fa la ngor jigen gi uppé ci la fièvre sida yi yenen yi uppé bay bay fièvre yu bon yeb fofu la uppé est-ce que fofu la upp ci yeen wala ci bir rewul l'islam yi nga xamne ñi ngi dund sharia diko appliquer fofu la uppé wala fi la uppé ñu ne gees xamne ci seen rew la uppé ñun dem det li ngeen wax bu ngeen budé deug ana lutax union soviétique tas ak seen doole jañ yoron ba fiñu toll ni seen ganna ya nga fa dess rew muñ nara dal ci sa ko bu rigine d'accordu ci kenn du dal ci ko lamay tas tas ngi seen ganna yi kon doole jojje mang fa batay kon ana lutax union soviétique bi ci tel bi moy seen batu démocratie bi ngeen forcer aduna bi ba jullit yu yambare yi xamul dara xamuñ loy l'islam diko titero démocratie mu melni saaro alcorane wacc won ci kaw asaman ana lu démocratie defagul
yak len ba ngeen ne yaxé démocratie ñew ñun suñu Sénégal gi xol len kamb gi ñu jëm rek té démocratie ñun mo ñu fa na yobbi ak état laïque sa ñunam ñun état laïque lay ndior té kat julit bi ci bopam moy taxaw di défendre catholique bi do déggo ko ben catholique ciow ci ak ñu umbul l'islam est ce que l'islam bu jëlone pouvoir bi day atté ku len wax né day xagn ki dul julit ay akam ak ñu dañu wara jàng l'islam l'islam tay bu yoron pouvoir bi dimanche bu joté day wut ay police ak garde yu garde catholique ñu dem seen messe ku ci seet ba nga xamné da nga wara nan sangara waxuñu la ñu téré la ko waye dañ lay wutal possibilité yo ci joté waye nak do ko jox julit do ko jaay ci suñu peggu jakkay julit bu ko nan nak ñu fuddu sa ndig mo kon bari na julit yo deg ñu nan dañuy ar ñi dul julit état lay nang xam moy julit yu deung yi xam nga julit buy dugg ci jakka ji suma joté nga nani sangara serigne bi do bëgg deug ñew julit bi nga xamne do yam ci sa soxna si nga denc bo joggé wacc fa sa soxna dugg doxi tank tiaxan serigne bi koku do bëgg atté l'islam ñew ci sa kaw kon nak tombe yoy nga xamne ci lañu ñew ci tembi ci lay tabbi ñu daldi né dañuy woté droit de la femme teural seeni ay loi bop teural seeni afkar droit de l'homme yamuñ ci de ñu indi wat ci bir droit de la femme ñu ne dété way ñu ne parité égalité entre l'homme et la femme ñu ne dété way ñu dugg ci digënté polygamie ak monogamie attaque ta'addud zawjat ñu ne dét tay lu len touti nañ sét jigen mom ngeen di wax droit de la femme nañ seet yeen la ngeen daan dund ba fi ngeen toll ak suñu diine ji di l'islam kan mo ci ëpp ay aq yu mu dello jigen yeen de ba fi ñu toll ni tembe da ngeen koy wax ci kaw rek waye ku ci tok soxna soxna si nopi na amu sant madame diw rek ngay deg saw sant mom moy dal lekko santam amna ci ñu bari sax president yu bari bari ñu gëna siiw sax kenn xamul seen sant soxna yi ndaw si nga xamne mo yore mbitim mburu bitim rewu amerique fiñ tolli ku ci xamu sant santu jëkkeer ji tabay moko moko top hilary dong nga xamne wala madame clinton tambalel fofu rek islam gisagul nga genn kër go dem te xamu sant soxna sax soxna so warma gi muy warmal borom keur moy waral muy wuyo aw sant waye borom keur gi bu xeye jaar saw sant nga jaar ci sant madame chirac madame clinton tombe yu tout rek ngay jël gis li len wedd dafa am dajé yo xamne dañ ko daan def chaque année muju ñu defal yuko def mois seulement dajé nañ ko paris dajé ko strasbourg dajé ko vatican waye dajé bañ ko defé arabie saoudite ci lañ ko noppé def moy li ñu tudé dialogue islamo chrétien dajé bañ def arabie saoudite ñi ñew ñu ne len yeen l'islam ngeen wara bayyi ndax affaireu dag loxok affaire nangam ñu ne deet yeen aya yi wax ci walu code pénal lu neewal neewal ci alcorane da naka wessuul juroom ñaari aya té juroom ñaar téméré verset coranique yu scientifique mi ngi ci alcorane bi lutax yoy yeb yeen bu ngeen joggé rek ay place dag loxo ngeen di tudd ak ay affaireu ciaw ay ya nit ñi buñ leen dul piné sëriñ bi nit da na la fekk nga tok mu ne la tuyu balu fetal ndax ay xamné kenn du ko ray sénégal gi ba fi ablaye wad ak abdou diouf dindé peine de mort ci jamono ablaye wad la dañ démé sak chirac di len tag ci france nan yeen dindi ngeen peine de mort serigne bi biñ ko dindé ren ji du ngeen jëk gis balu fétal yu tak dig beccëk du ngeen koy soké gis sénégal xam nga lu ko fi indi peine de mort biñu dindi bañ ko fi bayé muso ko fi wona deg nit ki bu gëmé né bo rayé ñu rayal rek serigne bi do rayaté lolu liñu yittel sax lolu dañ ci romb rek waye ci degam tem bi moy soxna yonnati bi ali sallatu wassalam faawu ñu defal ko ab tamhid fofu tuti amna leneen lu koy gëna ñambaas dal gi ñi dal ci wut ay soxna yu limu diko dalé ci kaw l'islam ñom seen borom xam xam yi ñoo dem ba gis ni musiba dal na leen biñu teunké goor ci benn soxna benn tubab buñu wax gis saw lobon mo dem ba bind ko dal ci sen kaw ne l'islam raw nañu raw gu metti ñun ñi ngi ni suñu soldat yi bu ñu démé guerre ñu ray soldat ya
seen jabar yi veuve yi ñu fi bayyi bu ñëwé ñëpp ay ciaga lañuy doon ndax kenn du len tak ndax kenn du takku lopp ñaari son mu ne l'islam nak bu ñetti soldat andé ñu roy kenn ka ñaari soldat yi bu ñu ñëwé fekk ki benn son day daldi tak jabaru soldat bi rek mu dugg ci bir kebar jamm daldi ne beyi mu wuf ñabor gi ñun ñi nga xamné nak ku ci soxnam faatu keneen du tak sa soxna dom yi daldi nek ay jirim yu kenn du taxaw ñaaral ba soxna soxna fu muy muju demal ci sen rew journal yu genn nga jigen genné sen photo sama adresse moy diw nangam ak nangam fi la deuk ci journal lañuy jaay sen bop gistaw lo won mo wax lolo kon nak ñun ginaaw biñu poser question bobu laaj len sen démocratie bobu ñuy wax ndax défar na sen bir non seulement défarul sen bir waye ñun ñi len ci jema top sax yaquta yaag ñuy dugg jema ñu fu kenn xamul suñ sénégal gu sel gu laab gi ñu daan titéro fiñ tolu jikko yu bax jikko yu tedd bi fi ñu toll ni tembe tembe est ce que tambalé tambalé gu ñu rous légui di titéro tout légui fiñ toll ni ay jikko yu rafet ak yu tedd xol len radio yu bari yi légui lim tambalé def radio yi média bu bari bi xol len mom ni mu gawé légui xamna luñu daan yaq téméraat légui ci une semaine lañ koy yaq hmm xolal radio bobu di wax lu len neex lu len nakari bo xeye suba deglu ko bu fekke xol bu sel nga am ce journée yaquna da nga deg lu bon lo xamne bis bi yeb day leund sa becc day leundumal sa becc nga xol ngor sosi di def émission bi ñu tudde tess leg leg nga romb fa deg lo xamne fi bisub kérok bo yoré xol bu lab sa xol yaquna kérok ce journée bi yeb dana yaq sel xalaat bu sel bu jëm ci yalla danaka dana la jaxé radio yep fekk len ci ko amub radio di wote ni kilifa ak dina ne am na talubi wut emission bu ñuy def ci radio guddi nga xamne ñu bon ña yaq ñoy netti sen sen jalora ci radio ba te koko ne ni kilifa ak dina la ne am na talubi ñu yëkëti raayo yaquta drapeau bi yaquti ci kaw suuf lolu lum dal di indi indi nit ñi xif ak tit ak ragal socialisme defarul dar occident bu yagul bi lan lañ gëmon sen loi yi atté moy ngeen ji loi gis nga misal moma la ci juñu légui waye légui nan lañ mujjé dafa melne bateau bu capitaine bi jek jek rir xamatu fu bateau bi yëm mu tek direction ba ñew tok ci wetu client yi waxtaan ñu ne ko lu xew mu ne mag ñoo yeen ñepp jëm xamatu fu bateau bi jëm ñom fofu lañ tollu légui te fa lañu jëmé Muhammad sallallahu alaihi wasallam suñu borom tan ko def ko ngeen ji mbindef tanal ko jamonam jamonam nek di ngeen ji jamono ay sahabaam nek di ngeen ji wetal ay soxnaam nek di ngeen ji soxna soxnaam yoyu nak ni sallallahu alaihi wasallam don gindé nit ñi ak di len xettali ñom ne non lañ nek won ci gannaaw ay flambeau yo xamne ño véhiculé message su Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci anam go xamne ñom dong ñoko mënon na jallé nonu ndax jégué giñ ko jégué won taxna ñu xam ci mom secret yo xamne bu dutone ñom xéti xam xam yu bari dina rër yo xamne kenn du ko xam rawati nak soxna Aisha radhiyallahu ta'ala anha dana ci aksi ci kanam tuti bala ñuy continuer ñu yeugal len ne man cheikh mbay aksi na ci jotaay bi ne mo mag ci njabotu serigne sam mbay ñu ngi koy dalal diko jox dara jam dara ji ju tollok dara jam ak mbolam ñi mu andal ak wa kërëm sallallahu alayhi wasallam ñaata soxna la yoron lan moy xissab kenn ku nekk ci ñom soxna yi nga xamne yaronte sallallahu alayhi wasallam fas na len fukk lañ ak ñatt sallallahu alayhi wasallam bi muy genn jamono jurom ñent la fi bayyi jurom ñent soxna la fi ba ñaar ñi dañoo faatu ci dundum ñaar ñi faatu ci dundum ki ci ñeek moy soxna khadija jambar ju magja ñaarel ba moy kiñ daan dakentale ndey miskin yi umul masakin ndax baax gum baaxon ci ñom
lu ma sa am joxe ko moy soxna Zainab bint Khuzaima am ci ñaar ño xamne sallallahu alayhi wasallam jottutu wet ak ñom bala ñuy tab ci senu dund nak ñu def ay tawdihat fofu muy nonu l'islam yi depuis ba l'islam ne ba l'islam feñe ba fajarul islam fenke ba tay sen katan depp ñu ko wiide ci dal ci kaw l'islam ak diko jam fan lañ koy jaare di exploiter batu soxna yu bari soxna yu bari nga xamne julit bi xelam gatt te amul xam xam sax bu ñeuke tassé koku man na la leundumal dara ci sam xel gis ngeen Voltaire théâtream bobu mu bindon joxone ko pap bi fi nekkon ci jamono ye buñ doon wax Bonua pap bi nekkon Paris dafa ñaawlu won théâtre bi bané kën du ko jouer bir Paris ba dañu genn ci yenen région yi fa lañ jouer théâtre bob lu ko neex mu wax ko ci yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam amul lu mu bayiwul dal di koy jël nak ne mi ngi toroxlu ci tanki pap bobu diko jébal théâtream bobu mu bind né man lima jaaxal tuba bi théâtre Voltaire bobu dong lañuy tassaré mais wax ji Voltaire mujjé wax ginaaw bi mu gi jindiké ci mbirum l'islam wax ji Voltaire mujjé wax man lima jaaxal ben tubab duko bind ken duko netti bim né lama don wax ci Mohammed dama xamutone dara ci l'islam waye nekati Mohammed moy ki gëna rafet biographie ci kaw suuf dal na yeen ngeen yor diiné comme mom da ngeen am ay fan yu ngeen di wor kon lu den téré dem aji makka dox ci désert bi ni julli di doxé aji makka bi teur ñi ko carrément lu mu xasson ci derab yenen ci sallallahu alayhi wasallam mu taggé ko wax joji man la gisul kenn diko wax ci ñom tuba bi duñ ko bind seen livre duñ ko tassaré kon nak jusqu'à présent orientaliste ci bir ak ñi nga xamné ñoy ay homme politique homme laïque ak ñi nga xamné ñoy wa gauche yi té né ñi ci bir diiré ji sax fuñ toll ñi ngi yukantuko and ak ñak kër sa gumur sekk ci honoru yonnati bi ali sallatu wassalam ak sunnam sulab soso ngir lan di wut pexé yuñ koy jaar fekk suñ borom day moy ar dinem ji ak lum tang tang seen xol yoyu ñom baba yalla du donu suuf ci dafa am fofu kurel yu bari yo xamne xamuñu lan moy bawa'is lan moy way qirtal yi lan moy war yi sabab yi waral yonnati bi ali sallatu wassalam amone limu soxna yoyu mu am biñ ko umpelé taxu leena nopi de lañuy wax inna nabiy al islam kana munsarifan ila isba'i shahwati bi taqallub fi ahdani tis'i nisa ñu ne muhammad kat sallallahu alayhi wasallam dara wara luton soxnam yu bari yoyu ludul bëgg regal bané xam tax rek muy bitter ñu ko ci bir ci bir neegu juroom ñent jigen ji fi nekkon yasriba ye nekkon manitu munawara ñoko don wax te xam nga ne yahud yi dara indi wu len won madina ludul kenn ku ne ci ñoom fa nga gaday won yek ne yonent bi ñew muju jamono ci bir jaziratul arab lay feñe ñu ñew diko wax seeni gemign waye malgré lolu dañu jappone bu ñewé ab yahud lay don bim ñewé genn ci arab yi ñu daldi mécontent daldi lank daldi weddi waye dana len jural lo xamne jaruko de bi nga xamé ni bi amuñu benn buntu buñ jaar ñu daldi jaar ci sallallahu alayhi wasallam da fay bari ay soxna alquran tontu len tontu gu bir woné ne kañaané ko dong mo len japp waye yende yena gëna xamné amul benn yonentu bu ma mësa yebal ci kaw suuf lulul may nako mu denc ay soxna wala qad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya te kep ko xamne gestu nga biographie muhammad sallallahu alaihi wasallam da nga découvrir ci lu yomb ne len ci soxna yonnati bi ali sallatu wassalam fil maqam al awwal
ngir denc soxna taxutone mu denc len de waye ay dawafi' insaniya lu humanitaire mo waralon mu denc ben kurel ci soxnam yoyu dañ ci gëna ñew ci kanam tuti benen kurel bi ci dess dara taxul mu denc len ludul li ta'lifil qulub wa tatyib an-nufus ngir tapé ay xol ak bakkan yi dal ak préparer terrain bi nga xamné ci la wote l'islam nara tégué té bok na ci likoy gëna rafétal moy ak mborom lé ak liñ wax jabrul khatiq té burul dara sax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ak ci denc ay soxna ndax muhammad sallallahu alayhi wasallam mindeef la nit la du malaika amna ci wetam wet go xamne dafa khodis ba gëna dis malaika am ci wetam wet go xamne nit la ni nit ñi nek nit day nelaw di fever di lek di nan di fayu di wër di gañu li dal ñepp diko dal nit nga xamne dafa dundon ci kaw suusi faatu nit ñi ñepp faato rek té dañ ci soxna ci sharia bëpp yonent mu fi mësa jaar ba ci ñi dencul soxna ci ñom sax sharia la ci ñom ba ci yonent yalla isa ak yonent yalla yahya mi nga xamne ñom ñaar dencul soxna sax tak soxna sharia la ci seen diine yonent yalla isa lutax takul suñ borom moko bindul mëna composer ak nit ñi ndax ko xamne genn walu nit genn walu malaika suruton waqanti gi sayyidina jibril waqante soxna maryam jakarlo ak mom mel melokanu xale bu goor bu rafet diko tuddu mbirum dama la bëgg may dom nan ko numay amé dom te man duma moy yalla bokuma ci ñuy moy man ko yalla man na lool ba kalam xawa dem ci mbirum goor jibril soga afru gi lool mo tax mu don mëna waxante ak ñun jëflante ak nit ñi waye xolal dund ci kawsu mëso am nek mëso am lal mëso am nda mëso tek ciin da ngay dox ci Allah bo xefe xubati ju xob yi bo mare nan ci sayani boy teud tud dug ci xunti yi teud ci ngege na yo sab loxo ba genn jamono ko ku nek xamne ne indi na diine jo xamne diine ji matul ni l'islam maté koku nim dund ci kaw suuf nit munu ko roy te yalla yi santu ñu roy ko yent yalla yahya tamit mom ñaari wax mo am ci téré dañ ne dawul yek li waral nit wara denc soxna ñu ne doon nako yek ne mo jaayante boromam aaju wowuko lolu bo duggé ci bir l'islam sax amna ay soufyanke yo xamne agguñ ci denc soxna ko melni sayyidina bishr ibn al-harith bishrul hafi al-hafi moy kuy fandaju dawul sol dal ngi duddugu metti dañ ko waxé ne lo lutax do denc soxna mune wala hunna misulasi alayhinna yalla neena soxna ci droit yu ma amel nako droit yu ni tollu mune awund sax atunu may droit duma bisseñ ci ken duma takali pot mo tax duma denc soxna te aajo wuma ko man nako muñ biñ tudde l'imam ahmad ibn hanbal ci kanam mu tag ko tag ñu ne ko yow loy tagal l'imam ahmad mune waw l'imam ahmad da fay jaamo yalla ni may jaamo yalla ba nopi gaddu soxna ak njabot fofu la ma mané ñu ne ko ah ba yow lutax nga xam lolu batay do denc soxna mune faratu ju ñeek ji moy lam ñu ne ko laaj nañ lako mune faratu ju ñeek moy sa muccu bop mune man sama muccu bop fu may jaar bu muccu doyna ma munuma gaddu walé muccu kenen neena bo gaddo soxna ki dom yaangi gaddu kenen koy lijeenti fokoy musale mun nako muñ yonte yalla sulayman ak yonte yalla daoud wax nañ ci téré tarikh ne nangami téméré soxna lañ am xol yonte yalla sulayman benn bis mu tek jooni soxna yépp mu ne dana sey ak ñom ci benn guddii kenn ku ci nekk am doom mu dajé li leen def leen ay soldar ñu dem ci tolu xareba xexal l'islam waye nak mu faté def insha allah jooni soxna yépp kenn ëmbu ci kenn doom mo ci ëmb té la ëmb matul nit gan walu nit wal khayna ala kursi jasadan dama ci téré tafsir dañu wax né la soxna sa amone duluy dundu nuruwul nit nuruwul lu ken xam lo waral lol ñak wax gam ñakone wax insha allah lima la wax ci ginaaw ñi nga xamne ay gauchiste lañ tay wax ni ñi ci bir l'islam gemuñu dara fuñ
toll ñi xol biographie yonnati bi sallallahu alayhi wasallam luñ ci ñame wedd ñu dal ci kaw yonnati bi luñ ci ñëm wuté wedd nak xam nga luñuy wax loolu aaday nar la niki waaji nek senegal bejjunu sheytane bi fi sax ci bir rew mi waajo ju til ne mo yoré rado bejjunu sheytane buñ fi saxal fi ci bir rew mi ak ndaw soos xamul solo ndax mom waye ki mom dañ ko gembu mu placer waaji tin waris na juk ci mom ak ndaw soosu mbaw koko sax nak moko da koy yobale rek waye waaji tin mom bejjunu sheytane la buñ fi samp muso deg ci gemiñam gi mukk mu wax luy ar l'islam droit de l'homme droit nang fo lay jaar sure l'islam te xamni wax aday nar lolou l'islam ñu yaatu lañ ci bir aduna bi rew mo dem fekk ko fa xolal bu yagul bi ci égypte utal téré bu tuddu muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam tu haribuhu qiwa sharri ben égyptien bu ñu wax khalid xolal khalid turwi lum lay jox turu nit ko bax turu julli bu bax waye ab mulhid la ab communiste la génné ci ben magasin xam nga lum defa dessin gennuk sekk dessin juroom ñenti ciuj ñu top ci ginaaw lum bind ahwada ci sen daara jeewu ahwada mohammed li itgawas tis'a ah mune ki moy mohammed mi dencion juroom ñenti soxna xam nga yiñ doon ciow bu yagul ka dañuy caricaturer julit yu bari dañ ci yexa jor rek amna yo xam na danaka fukki at bama ko yegge tambali waye bu yagul bimu feñe journal lañ ci commencer ciow rek té li kuy woti ne julit la moko defun ci égypte gi dessé ak sekk def bind def juroom ñenti ginaar li pile li ëpp na 30 ans ko defé légui Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñ borom moko daganalal d'abord lim ko daganal bala ñuy ñew ci bawa'is yi nga xamne xel mu rafet mu nekk dana ko nangu ya ayuha nabiyina ahlalna lak azwajika allati ataytu ujurahunna wa malakat yaminuka ma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammati wa banati khalika wa banati khalatik allati hajarna maka wa imra'atun mu'minatan in wahaba nafsaha lin nabiy in arada an yastanka khalisatan lak min dunil mu'minina قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواج وما ملكت ايمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما ترجي من تشاء منهن وتوي اليك من تشاء ومن ابتغيت ممن اصلت فلا جناح عليك ذلك ادى ان تقرا اعينهن ولا يحزن ويرضين بما اتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما لا يهل لك النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواج ولو اعجبك حسنهن ولو اعجبك حسنهن illa ma malakat yaminuka wa kana law ala kulli shay'in raqiban ay yi ci suratul ahzab ci lako yalla tege tek ko fe mu am ci ru bopam bo xamni bi kudul mom sañoko bo le yenen yi nga xamne daf ko jefe nit ñi soko xam yow yonent bi yalla bi daga dal na la sa soxna yi nga xamne joxe nga seenu cyan ben d'abord jappal bob sa soxna yi nga xamne joxe nga seenu cyan daganal nalako amna yuy waja ñew suñu waxe ne sa soxna si nga joxe cyan daganal nalako da nga jaxle ben ñaarel ba ak jigen yi nga xamne ya len mom ci sa loxol bok say jeber lañu ñaar say doomi bay tax yu jigen tamit daganal nalal len ku la ca neex denc say doomi bajjan tamit daga nal na len ko la ci neex denc kon quraysh ak bani zuhra yep duggu nañ ak sax benen jigen bo xamni sax da gem yalla xol bopam xol la ba nga neex ko munela muhammad may na la sama bop bu la ne may na la sa bop rek daga nal bu la neexe yob ben ci rangi nonu bo xamni kudul muhammad sallallahu alaihi wasallam sañu kudul mom sañu lo jigen xol la ne la may la sama bop mu dagan mom nak jigen ju ko xol ne ko may na la sama bop rek dal nga koy dagan ci sasi waye nak ci condition in arada nabi an yastankaha so ken sallallahu alaihi wasallam beug na ko tak suñ borom ne ko khalisatan lak min dunil mu'minin c'est particulier pour toi mais benen julit bokku ci de kenen way gem gem nak bokul fofu nak luy lol sallallahu alaihi wasallam dafa tok ba yag ben jigen jek jek ni beret ni yonnentou sallallahu alaihi wasallam may na la sama bop ah yonnentou nim bare kersa aaju wu ko waye amna kersa ni ko dedet sallallahu alaihi wasallam ne tek ah ben sahabi ne ñok na yonnentou man boko bugul man bëgg na ko jox mako
sallallahu alayhi wasallam ne ko lo am loko meuna may munako umma dara mu laaj laaj waji amul dara munako nak mokal nga dara ci alquran munako waawo munako ndax man nga ko jangal waaw munako may na lako ci li nga mokal ci alquran waye balay moy cham gi de li nga man ci alquran faaw nga jangal ko ba man ko moy se cyan ak mom waji dal di yubso nam bam ko jangal le man ci alquran fiñ toné lolo mo dik cyanam waji nga lumu new ne waji def na effort alquran ne ko julli ni ci def na ñom xamna li ma faratal ci ñom ci seeni soxna ak seeni jaam yu jigen li mala may nak luma ci jublu nga baña am ben galankor dara bañ da bare jigen ñoñi kula ci neex yexé kula ci neex mu sori la ay fan kula ci neex mu jégé la ay fan so demé ci ibnu kasir daf né moy ñëdul ay soxna ñi nga xamné ay jébér lañ waye ulama wi andu ñok ibnu kasir ci wax joju dañ né jébéré ak soxna yi nga xamné soxna dëgg lañ sallallahu alayhi wasallam yalla may nako sañ sañu jël sen soxna fété ak mom wër baña jégé ñi ci dess té lu am bakkar kum ci bëru sori lay bu yagge waxtu wula né jégé ci ma su boba am droit jégé mu jégé la wa man ibtaghayta mimman asalta fala junaha alayka zalika adna an taqra ayunuhunna lam moy adna an taqra ayunuhunna sallallahu alayhi wasallam ni mu yore kenn ku nek ci ñom bo xamé ne yow teunku sa mbir teunkuul ci ga ay lo nga xamne waxtu wuñ la sallallahu alayhi wasallam soxla war nga dem ci wetam lolu mo gëna dal seen xel mo waral ay calcul ku je du len sonal dañuy ne ci seen jam lolu amna xisse buy waji ñew ci kanam tuddu bu ñagge ci sonna aisha lu koy gëna leral way waral ñakare du len top te lepp lo len jox mu sedd seen xol suñu borom tabarak wa taala xamna li ci seen xol yi mom moy aji xam moy aji lewat aha day war nak dal ci top la yahlu lak nisaa min ba'd way nak yonentu xaaral tuti de nit ñi sañ nañ lo sañul xam nga lu mu doon yow sa magat yi nga xassa yor ak ñi nga denc ba nopi amul lo droit wacc ci kenn amul lo droit jël kenen remplacer ko kenn ah serigne bi xolal yow fofu li nga am te yonent bi amuko yow julit bi julit kesse bi bo amon ñent soxna tay bo deme ba l'islam def nga am sa poste meuna yoré ñeneen ñent té ñent ñi mëna to leena yoré l'islam mayna la nga yewé ñent ñepp dem takkar yeren ñent indi té do am ben bakkar ha amna yo xamné bu ko l'islam daga na le nak adu ju rafet nangou ko demu ko ko deewon sénégal ciowli dana la top ak ñak couleur ak nangum la dañ la ko wax way do xolal yow ya perte ñom perte ñu yow ya defonu cyan li war lepp ya ko def ya don faj di ngenté ya wutu dekk way lepp ya ko yoré señ bi yow bo yewé perto degal ma yow ya perte fofu sallallahu alayhi wasallam mom sañul lol lahi lak nisaam ben jigen dotu la daganati nak ginaaw wax ji sañu lo jël ben soxna ci soxna yi remplacer wut gis benen soxna xolal walaw ajabako husnuna jigen jo gis lula tar bi yem sañu loko remplacer ak ñi mom kay kurel bi nga yor bo yobo nga tecc ci sa bop nak legi ah illa ma malakat yaminuko lul xana jeber yi dañ ci kanam tu dañ ci buñu agge ci soxna rayhana soxna la won wala ci jeber yi la bokkon soxna mariya qibti mom li wirti wor bokul ci aswaaj ji mom ci mamalakat yaminuko ci la bokku mom ummahatul mu'minin lañ leen di wax ndey julit yi ndey julit yi alquran mo leen tudde ndey julit yi soxna yonent bi ali salatu wassalam ñoy ndey kep ku gem moy dakental bo xamne alquran mo leen ko terale dafa melne ab galon dafa melne medaille muñ leen takal ci seen deun lan moy objectif ci lolu lisier luy objectif ci lolu suñu borom saxal
war ma julen yalla jox lo ci deg haram na kudul yonnentibi sallallahu alayhi wasallam denc len xam nga kuñ xass ne sa wayjur wu jigen la haram na ci yow nga dencetiko wa azwajuhu ummahatuhum wa ma kana lakum an tuzu rasulullah wala an tankihu azwajuhu min ba'dihi abadan inna zalikum kana indallahi aziman daganul ci yeen ngeen lor yonentibi alayhi salatu wassalam daganul ci yeen ngeen di denc ay soxnam gannaaw bu faato ni ngeen ko def ci seen xel bu baax muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi dund ak yeen bu faato ba joge fi daganul ci yeen kenn denc soxnam ha seen lolu ak mag fa yalla ak reey ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn denc soxnam gannaawam ñoy seen wayjur yu jigen batay lo ci degat moy suñ borom kon accepté na rôle bu reuy buñu wara jouer ci wote l'islam bi muhammad sallallahu alayhi wasallam di wote xam nga kuñ ne la sa wayjur la serigne bi lula jaaxal ci sa côté lo aju ci digënté nday ak dom est ce que dom dana am dara lu munta laaj ndayam lu ko jaaxal ci birum kërëm yow mi sa nday di dund serigne bi bis bo dencion soxna digeenti mbirum aje dencé kañu denc lola ci nara jaaxal serigne bi man nga ko laaj sa nday mu leralal nako dang ko laaj mu man la leral lo xamne amul kenn ci kaw sou danako koko meuna laaj bakental bobu dal ci kaw fukki soxna ak ñett fukki soxna ak ñett yoyu nak dajé wuñu won ben yon ci loxol yonentibi ali sallatu wassalam jurom ñenti ñoma sa dajé ndo ben yon ci loxom lekkaliko gi lekkaliko ak ñom ni la bindo ci tartib bi soxna khadija bint khuwayl la ñëk yoré ci soxna lu jitu wahyu gi fukki at ak jurom sey nako ak mom fukki at ak jurom sayna ko yonentibi sallallahu alaihi wasallam yalla sokko yoni jural nako ñaari dom yu goor ak ñent dom yu jigen soxna khadija mi ngi fatu ci fukki fan ci wéru koor ci atum fukkel ma gannaaw bi yalla yonentibi yoni yonentibi sallallahu alaihi wasallam kon sey nañ fukki at ak juroom yalla yoni yonentibi ñu siyat fukki at ci bir nubo ki soxna khadija soga genn jamono kon boko setlo ñaar fukki at ak juroom khadija dund nako ak yonnati sallallahu alaihi wasallam fukki at yek juroom yi qabla al bi'sa fukki at yi ba'da al bi'sa soxna khadija mi ngi gane jamono ci atum 68 avant gaday ga tombe ak atum 556 ci ati jant bi ci makatal mukarrama khadija mi ngi yaro ci keru teranga keru daraja de ku magge ci jikko yu tedd yu ñu sant ba ci jamono jahiliya sax ab tahira lañ ko daan woyé l'islam ñewugul waye aji lab ju jigen gi lañ ko daan woyé histoire mi ngi net li soxna khadija jaar na ci loxol ñaari borom keur ci sangi quraysh biko sallallahu alayhi wasallam daatan denc kiko ñëk denc mi ngi tuddu Atiq ibn Ais al-Makhzumi amon nak mom dom bu jigen gënaaw ku ñu wax Abu Hal ibn Zurara at-Taymi am nak mom dom bu gor kon ñaari borom kër yi ko ñëk yor am nak kenn ki dom bu jigen am ak kenn ki dom bu gor lako sallallahu alayhi wasallam sogo yor ginaaw gi Khadija dafa nekkon ben commerçante bu bari alal jamono yi nek nak aw gor lay defal mudaraba amna carton mais awma capital kay ma jox la ci sama alal ji nga dem jaay ma jënd marchandise wala ma jox alal ji nga dem jaay bo ñëwé nu bénéfice bi tollu ñu seddo lolu moy mudaraba
lolu sharia bala l'islam di ñew fekkon nako bi l'islam ñewé ni jang fiqh xam ngeen ne xéttu commerce ni dagan mudaraba ci la bok yow da nga am alal leg leg gis ko am alal waye nak serigne bi ak wir wala len wala ak magge mayatu ko mu meuna liggéey ci alal ji té alal ji warna yok ndax at mu jot ñu génné ci asaka alal mom bu ci asaka dé génn serigne borom di ci dundu bu fi yagge bu muy tul te dara yokku wu ci man na dem lolou mo waral sax alali jirim ñu bëgg kiko yoré do nit ku sel diko di liggéey diko liggéeyal ci alal ji ndax xam nga né alali jirim dañ cey génné asaka nit ki bayam faatu bayiko mu nekkum xalé majeurugul bu mëna liggéey ci alal ji dañ ko ci wara liggéeyal ndax wat at mu jot asaka bu joté dañuy génné ci alal jojo asaka dafa nekk jirim rek alal ji nekk du té ñu génné ci zakat mudaraba ki dafa am katan waye amul capital ki am capital mais amul katan gu meuna liggey mu yekati 3 millions jox la nga dem voyage jeund marchandise ñew bi ngeen ñewé ngeen am bénéfice 4 millions ngeen wala ngeen am bénéfice 1 million mu jël moccé nga jël moccé capital mi ngi doliko yow it bo amé 500 000 nga am ko 3 fois 4 fois lu ma juroom ben voyage ndax do meuna dem ak sa bop ah kay momit alalam doliko fi ci digënté bi soxna aïssa ni la daan liggéeyé bi mu déggé né mohammed sallallahu alayhi wasallam nak ñi ngi koy tuddé as-sadiqul amin nit ku dëgguté woor té am katan lool nekk ci biir makka borom jikko yu tedd la soxna aïssa yonne ci mom nako man day damay commerce dama soxla nit ku woor xana do ñew ñu def mudaraba sallallahu alayhi wasallam niko ah kay fekk khadija amna leneen lu muy geustu ndax téré tariikh nenañ jigéen ni makka mas nañu def seen nendum ndaje biñ démé ba jant bi so ñuy tambalé dugg ci guddigi ñu gis jëm ju taxaw ci menn montagne tim leen ne leen yeen jigéen ni makka yonent bi nga xamne mo gën ci yonent yi di génn mu juk jamono ci dëkk bi lay génné ku mëna profito ci yeen ba koka nekk borom kërëm nako dawn jigen ñi ciip tu ko danaka saboté ko ken top tu ko khadija mom wax jojo tak tim xelam mu denc ko du bayyi xel lola bimu dege jikko yi ñu wax ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam moral mu tambalé top to lola ah jox nako alal ji sallallahu alayhi wasallam départ na joge makka dem sam legi buñ ko waxé du genn rewum siri waye bu ñëk bobu buñu wasana wax sam xam nga ni gënon na yaatu sam buñ ko massa nox su boba siri dugon na palestine dugon na ba sud liban sam ba dugg sax ci desertu sinai bi bobu lepp batu sam da dan teunk mbollem gox bobu sallallahu alayhi wasallam weena jëm sam khadija jël xale bu gor bo xamne danaka bukhaba la kal mu reuy mo xamne lu ne lay geustu lu ne lay bayyi xel ku ñuy wax maysara ne ko ki la la bolel ne ko na nga xol lu sewam ak lu ndewam lo gis nang ko garder bo ñewé wax mako ah maysara and ak mom naka lañ dem ba ci yoon wi am genn kilifa labbe yox bahira taxaw ci ko montagne mi di xeen ñeug mi ndig mi gëna jégé ci bahira daldi wacc ci daldi len kar ni len man di dama don sakku ci yeen ngeen may mama berndel len togal len ñam ngeen lek bala ngeen dem da ñu daldi d'accord bimu defere ñam bi ba ne len bismillah ñu ñew ci barab bi ñuy xew lo ñam bi ci ron kéro garab gi nit ñepp tok sallallahu alayhi wasallam ñew tok mom ci peggu garab ga garab gi melne lo wañar lo wañar ciar yi mu melne lu bor lu ngelu euf ak doole ciar garab gi tourne ni ba ñew tim yonnati bi sallallahu alayhi wasallam am ñu togon ci kër ga ni ci naaju ciar garab ga tok fa maysara ne ben ci aisha ba netti ko mbir mi sonna aisha dal di wax ci xelam ne kon ki la doon wër ki wara nek sama borom kër waye fu muy jaar xam nga jigen ñaare lu mu bëgg bëgg
donte amna jigen ñuko man nak waye jigen ju meuna jek jek señ bi waxal bopam sarahatan goor ne ko dama bëgg nga denc ma amna ñuko man waye du ñepp ñoko man son khadija amon kharitam bu jigen bu tuddu nafisa nafisa bint munya lako wax ne ko dal muhammad sallallahu alaihi wasallam gis na luma yim ci mom te kat attention khadija nangami not boromi khalis ay notable nit ku nek beug nga ko denc soxna waye ku ñew mu dakal ndax daraaje jim am ak alalom ju bari ji nak soxna nafisa ne ko na sa xel dal lolo dana ko lijeenti nafisa momu dogu ne dana ko wax yaronte sallallahu alaihi wasallam bim ñewé ba ak ci mom ne ko muhammad sallallahu alaihi wasallam soxna khadija mi nga xamné mom nga jëfleentel ci commerce bi dey bëgg bëggam ci yow da wessu ngeen sekk bénéfice mbay mu ne ko luy lolu mu ne ko neena bëggul ludul nga don borom kërëm mu don sa soxna ah sallallahu alaihi wasallam it xamna lan moy honoru khadija xamna daraaje ji ko yalla jox te xam nga ne ku neew doole yalla wajjal la wajta yu reey yoy tamit am jigen ju man bopam ba nopi don ku djub ku sel wiru way la de dana taxaw taxaw dana don soxna don ndey dana la fete placeu soxna fete la placeu ndey sallallahu alaihi wasallam nak lañ ko wax wax ji sallallahu alaihi wasallam ne ko joju wax de manit depo na ci sallallahu alaihi wasallam wacc kero bamuy dem mom sallallahu alaihi wasallam wuyju soxna khadija nga and ak abou talib baye taxam bi ak sayyidina hamza sallallahu alaihi wasallam tuddi won gaynde ak yalla mom lañ fat ci uhud ñom ñaar ñepp di doomi abdul muttalib ah ñu ñew ngir dajé ci pour def pass pass bi biñu accès amr ibn asad ibn abdul uzza ibn qusay mi nga xamne baye tax la ci soxna khadija bayam bu ndaw la mom mo taxaw di tag muhammad sallallahu alaihi wasallam critère yi ñu dajé ci mom ak comportement yi ñu xam ci mom muhammad sallallahu alaihi wasallam kon denc na soxna khadija jamono yim koy denc mi nga am ñaar fukki at ak juroom soxna khadija mi nga tollu ci ñeen fukki at mu taxaw taxaw ti mom taxaw way ndey ju am yermande ak borom ak soxna su yiw su selal waye bi yagge ci guddik laylatul qadr ji nga xamne ci la wax yu ñëk wacc ci yonent bi ali salatu wassalam suñu borom tan ko ngir mu nekk khatamal anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wasallam bisub kërok bam joge ci kharu hira'in ak nako fa jibril doon xoje bam mat ñett yoon ak bim gene ne ñaadam ñaadam deg kaddu gu wo ci kaw asaman ne ko muhammad mu ne khilib gis la fi sayyidina jibril li fess jawu ji baynal qafiqayn tok ci ben sesu urus ne ko muhammad mu ko jak mu ko ant rasulullah wa na jibril ne mes lolou tit loko fess del nopam bi ak kalam khalata kholam bim ñe di pat pat di lox mu ne tulu tey bopam ba ak si ci pantrep son khadija di wax nan zamiluni mur len ma sang len ma zamiluni dasruni suñ borom mo lay sabbat yim lay yi ngay wax fekk na wajal na terme yimi waje indi euleuk depo baat yoy mom lay sax zamiluni alquran ya ayyuhal muzammil dassiruni alquran ya ayyuhal mudassir sang len ma ñu dal di koy mur ba njaqarele wañi ko ci mom mu na ñokke duju ya khadija yow khadija mbir ñew na re mu ne ko li ñew lu mu don mu netti ko lam gis ci xuntem ma ne jëm ju rafet ju leer nañ melni wurus moma japp xoj ma ñett yoon li gëna leung gëna wërti wuur moy ñett xoj yoyu mu ko xoj ci gënt la woon bimu jakarlok mom jehran moy bimu genné ci kharu hira'in ba na ñaadam ñaadam te jibril tok ci sesu wurus bi ñaari laf bi fess del ko asaman ci fofu la ko gisé gis gu wër ci jëm ji ñaata yoon la sallallahu alayhi wasallam gis sayyidina jibril nako yalla sakke ñi dañ na ñaari yoon ñi ne ñett yoon ñi wax ñett yoon moy yoon lu ñëk waangi nonu ñaarel bi moy bu waxe jibril nako dama bëgg nga won ma sa bop ni la yalla sakke mu ne ko attu noko mu ne ko won mu ne ko ñaan ko yalla
sallallahu alayhi wasallam ñaan yalla ci saasi rek sayyidna jibril ne teul rek ci penku bi di fitti rek wuti ko di fitti rek fu jibril toll rek asaman si mur ndey jor ak chamoy sallallahu alayhi wasallam mënutula gis fenn asaman si la fi sayyidna jibril rek firi ko jurom ben téméré laf yi verte yi bleu yi xonxo yi zone tahawili tambi wursi xobati ko di wad nga xamne kenn munu la misal rafetay bo le xet gu neex gi ci genn sallallahu alayhi wasallam ne dal daanu di xam ñaari yon ñettel bi moy kérok al isra wal mi'raj bu jibril biñu beut dele asman bu jibril feñele ay taram yi gëna rafet sallallahu alayhi wasallam bu suñu borom ne gay lu neew neew ci taram bi malaika dañu xabar ñi koy daan ñi dañ ne ñett yoon ñi ne ñaar yoon la gis jibril ci deug de dudul lol nak melokanu sahaba yu bari jibril daan nako ñewé waye sayyidna dihyatu ibn khalifa al kalbi dafa rafetone lol sayyidna jibril daal na indi melom waye nak leg leg daan na ñewé melokanu benen nit tamit nak sallallahu alayhi wasallam netli soxna khadija limu gis bim koy wax mi ngi pat pati di lox soxna khadija xola rek soxna su bax day wet li borom kërëm ci wet gu mëna doon xolal rek lako soxna khadija wax wallahi la yughzika allah abadan innaka latasilur rahima wa tasduqal hadith wa tahmilul kalla wa tuqri dayfa wa tu'in ala nawahibil haqq giñna ci yalla ne yow wayo bo dal xel yalla do la toroxal mukk ndax jikko yu nekk ci yow du dajé ci kenn yalla diko toroxal yow da ngay jokko ak bokk boy wax deug rek ngay wax sédul bu ñëkk bi da ngay jokko ak bokk da ngay jokko ak bokk benn bobu son khadija sukkandiku ji ne banako yalla do la toroxal kon nga dégg ci ne kuy rafetal ak bokk te do ko ñaawal suñu borom do la toroxal ñu préféro sax ci occasion bi xamal la né ulama wu yépp bok nañ depponi ab fami bu dajalo ci barab donte gëmu ñu yalla di jaamu ak garab buñu takko nek ben di dimbalante sax yalla dana yok seen wërse ndax suñu borom dafa bëgg dimbalante ak takko ak jappalante même buñu gëmul yalla ñaarël ba watasduqal hadith boy wax deug ngay wax kon nga dégalé ci né nit kuy deug bu dé wax moy tan ko fenn yalla duko toroxal wa tahmilul kall da nga gaddu aji dit kep ko xamne ki fo ci nit ko lot nga jappale ko ba xettali ko mandar ga la muy wone ne yalla du lo toroxal wa tuqri dayfa da ngay bernel gan gan du ñew nga sajj saw xef wala nga xamne borom sangam nga ne ko bo doxante tout rek ag mu dal di yegne dang koy dakale kuy teral gan di bernel gan tamit limi tek batay yalla do la toroxal waye nak adiya fa salasan ngat ñetti fan la de ngat ñetti fan la bu uppe ñetti fan tudatul gande su boba dekk la tay bo amon ku kula gané ci señ bi nga daan togg bis bu nek yaangi togg sa ciébu kéccax wala ya xam la nga doon togg sa ngunu li am nga fi lu mat fukki ginar ñetti fan yoy señ bi bis bu nek gennel genn ginar nak togg ko agn ngir berndel ko sa gande waye bu ñett fan yi jalle mom dencal say ginar bu ñett fan jalle kan ngan adiya fa salasa ngan ñett fan la bu passé ñett fan rek doonatul gan nak legi wa tu'in ala nawaibil haqq catastrophe yi dal ci kaw nit ngambe yu dal ci kaw doom adama yi rek nga jappale len dimbali len ci lolu yit batay mandar ga mu woné né yalla du la toroxal soxna khadija neena la jural na yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñaari doom yu goor ak ñent doom yu jigen ñaari doom yu goor yi moy qasim ak abdullah bo dege ñu tayib mom la bo dege ñu tahir mom la tayib moy abdullah tahir moy abdullah qasim mom siw la mo rasul allah sallallahu alayhi wasallam ñu tuddu abul qasim wona sax cheikh murtada mbake radiyallahu ta'ala anhu tan na turu qasim wowo am ci ay nga xamne dafa baye mohammed yeek yeneene waye jël na turu qasim nga xamne mom turu qasim jël nako tudde ko ci turu ci kenn ci njabotam yalla xam haqiqa deug mom lu mu ci djublu waye qasim abdullah noy dom yu gor yi khadija jural yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ñu jigen yi moy zainab
Ruqayya Umm Kalsoum Fatima Zainab men mbokam mu ñu tuddé Abul As moko takkon Ruqayya mu jox ko Sayyidina Usman bañu joggé xassutu Badrin ñu fekk Ruqayya Fatou sallallahu alayhi wasallam jëlat Umm Kulsoum jox ko Umm Kulsoum tamit daldi tawat ginaaw gi Fatou sallallahu alayhi wasallam né ana kuy mayat Usman watna ci yalla né suma amaton dombu jigen mayat Usman koko tigon xana gëmul gëmul li wala fi nan Sénégal de mom ko am soxna mu Fatou nga amar soxna mu Fatou xam nga luñuy wax fofu ku fa seyide lañuy wax jigen ñi tamit ku ci yalla natto nga am ñaari borom kër mu Fatou Sénégal xam nga luñuy wax koko kuko tak de lol de wirut serigne bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ni may Ruqayya Usman Ruqayya Fatou mo mayat ko Umm Kulsoum Fatou sallallahu alayhi wasallam ne may len Usman watna ci yalla suma dese won bu jigen mayat Usman ku gem lol li gem nga lu sob yonentou gemul xana lol de ci dine shaytané lako nit ñi yele way ci dine Muhammad ali sallatu wassalam Qasim Abdullah Zainab Ruqayya Umm Kulsoum Fatima Fatima mo jox ko Ali ibn Abi Talib fan yi passé dafa am ben way bu ñu fekk man Dakarou ne dafa am ben féministe bu ko wax ne ko soxna Khadija li waral sallallahu alayhi wasallam bimu yoré Khadija bani Khadija Fatou sallallahu alayhi wasallam dencul benen soxna mune soxna Khadija moko conditionné won ne ko doomu wutal wujju ne ko ah koko day wax na lu bes ci diine ji lol day xana lu bes lu ñuy soga deg tay lol li ken musuko jang ci téré te ken musuko deg waxal na yonnati sallallahu alayhi wasallam ak sonna khadija lo xamne amul de ko kay bu donon lolou na waxale kon sayyidina ali ak sonna fatima rek sallallahu alayhi wasallam musu teunk sayyidina ali ci sonna fatima war ma jum ko jox ngir yonnati bi ali sallatu wasallam mo waral tokul sonna ci kawam bané fatima génné jamono amna soxna suñ ko doon bëgg may ko xamné mbokk la ci abo jehlin sallallahu alayhi wasallam dafa bañ ni koko aliyu duko denc bu ko naré denc day bayyi sama doom fatima ba nopi waye fan lako sallallahu alayhi wasallam te ni giñna ci yalla ne doomu yonentou bi yalla bi ak doomu nonu bi yalla bi duñ dajé di wujji lu waral lolou nawlonté wuñ doomu señ bi ko xamne dom la dom abo jehlin bay bu ndaw la ci mom est ce koku warna wujje ak dom muhammad sallallahu alaihi wasallam señ bi du nawle waru ñoo tass ci neegum sey sallallahu alaihi wasallam ne xana ali nango bayyi sama dom ba nopi waye giñ na ci yalla ne dom yonentou bi yalla ak dom nonu bi yalla duñu dajje abdullah al malik ibn muhammad an-naysaburi ci sanad bu mu jele ci abo sa'id al khudri nena sallallahu alayhi wasallam ma tazawwajtu shay'an min nisa'i wala zawwajtu shay'an wala zawwajtu shay'an min banati illa bi wahyin ja'ani bihi jibril an rabbi azza wa jalla sallallahu alayhi wasallam nena musuma denc ben soxna lu mata baye xele nga non nena musuma denc ben soxna man tamen musuma maye sama ben dombu jigen lulul jibril mo joge ci yalla ñew ne ma dencel jigen sangam wala sa dom ji jigen ji may ko diw sangam lol nak man na am liñ xel gëna mëna japp bu dé walu xel lañu xalaat moy gënaaw nubuwo gi gënaaw wax yu gi bi nubuwo tambalé soxna khadija amon na ben mën ci la xass ci xolob yonnati bi ali salatu wassalam la waral lolou xel lu gum nekkon di aji xel lu di aji mag di borom diine de ko suñ borom ñongal ba bi mi dund ci kaw suuf moy dund ci kaw suuf ñu tuddal ko ab nek bu ko yalla préparerel ci aljana kon moy soxna ci mu ñëk denc sallallahu alayhi wasallam ñew na ben bis ne ko khadija suñ borom tabaaraku ta'ala denk na ma bëggalé la ab nek buñ la xaro ci aljana nek bo xamne ñing ko liggéey xaaliss bo xamne rafetay day xolli ab xol nitu ordinaire mënu ko xol nit ko dund ci kawsu mënu ko xol ngir taram
nek bo xamne xaliss bu set bu rafet ciow amu fa werante amu fa wurusu duru lañ ko ligé la rafa sawta fihi wala ta'ab fihi sallallahu alayhi wasallam dun na ci kaw suba joge fi amul kenn ci ak njabotam gu jigen ko xamne mas nga meuna pous soxna khadija ci xolob yonentou sallallahu alayhi wasallam ak tollu way bam fa am soxna aisha radiyallahu anha dafa tok ben bis ci kanam yonentou bi alayhi salatu wasalam yonentou sallallahu alayhi wasallam di tag khadija mu setlu ndal jotaay buñu tok rek lum gatt gatt lu yeungu rek sallallahu alayhi wasallam fatliku khadija rek taguko ben bis muneko ma tazkuru min ajuzin hamra ma tazkuru min ajuzin hamra ashadq amra ashidqaini khad badalaka allah khairan minha mayo muhammad sallallahu alayhi wasallam loy tuddu tuddu fo tollu di tuddu magan mu jigen mo xamne ay ngamam da xonk choy magatum nar mu ngam yo xonk choy lo ci tudd rek fo tollu teew yalla yalla remplacer na la kuko gën ha sallallahu alayhi wasallam mer ba mel mi fen ci kanam muneko ma abdalani llahu khairan minha amanat bihi hina kazabani nas wa wasadni bimaliha hina haramani nas wa ruzqtu minha alwalad wa hurimtuhu min ghayriha neko yalla wotelumako ku gën khadija gemnama bama nit ñe wedde mu jël alalam def ko ci man ak sama wote bama nit ñi xagne ci mom lama yalla wërsegalé dom té awma dom ci kenen kudul mom bobu soxna mariyé ñewugul way gis nga bisub kérok la soxna aïssa mu jëw wax li yonnati bi alayhi salatu wassalam kon nak soxna khadija néna la dom yonnati bi sallallahu alayhi wasallam yépp mo len jur lulul ibrahim mi nga xamne soxna mariyé alqibtiyé moko jur néna la sallallahu alayhi wasallam dirub khadija di dundu sallallahu alayhi wasallam takul soxna tek ci kawm soxna khadija bi mi fatu mi nga am jurom ben fukki at ak jurom sallallahu alayhi wasallam baba matal na jurom fukki atam kon ñom ñaar dundu na ñaar fukki at ak jurom ni mala ko waxe ci gannaaw sallallahu alayhi wasallam daan ko fatali ku ci yep yu ak matal ko lere gannaaw bam nelawé babik sallallahu alayhi wasallam yota yore gannaaw gi jurom ñend soxna téréwul muy fatali ku soxna khadija musu ko fatte bolek sallallahu alayhi wasallam bim koy denc ko ci ñank ci magel ko denc sallallahu alayhi wasallam gën ko don goné gannaaw gi sallallahu alayhi wasallam amna ay soxna yu ko gëna fété goné ndax soxna aïssa bobu fukki at danaka ci lay tollu fukki at ak nangam soxna hafsa bi mu ñëwé fukki at ak juroom ben ñi né ñaar fukki at kon ñoñu ñoo gëna nekk goné téréwul sallallahu alayhi wasallam fu mu tollu di fadli ko khadija kon nak li ñi ñëk wax fofu ndax sey bu mel ni kenn war na ci sukkandiku di wax ne ki doon denc ay soxna da doon regal banexam xali yu goor yi rek di dund ci kaw suñu rew mi legi man de danaka gisuguma ci goné gu goor bu nango tak jigen jo xamne mo la mag yi gëna bari sax ñaare kuñ masel duñ la nango tak dañu seen ño xamne ño leen mag khadija mag yonnati bi sallallahu alayhi wasallam fukki at ak juroom mën nango ko denc est ce koku yow badé ci jaruta layal sax waye da nga xamni ki ko regal banex taxuko wona tak soxna rawati na jëm jo xamni alquran moko tag wa innaka la ala khuluqin azimin ko yalla dem ba tag la ci jikko kon nak buñu poser fo ben question ni yonent bi nga xamne moy yonent bi yermande dunduna ñaar fukki at ak juroom dencul soxna té wa makka gep dencel ko aw yu kum ci xolal sa dom nga may ko ko bañ ko don ko tudé sadiqul amin ngir ak labam ak fegom ba ñepp di sadd ci mom misal nga xamné yéfer yi gëna wedd yalla ñi gëna bon ay xol sax ñoko ko nangulon ñi ko gëna nonu gën ko en nangul nañ ko ni nit ku woor la ba koy denkané salal dem denk ko ko
même gannaaw bi ko yalla yonne muy wote sax nanguwuñ diinem ji waye nanguwul nañ ko ak woor ba kuy denkaane denk ko sa alal koku su fekke ne denc na soxna khadija te makko fop fukki at ak juroom mu yam ci mom takatul ben soxna ba khadija am juroom ben fukkat nanguwu ci boole benen soxna serigne bi kon bo dege orientaliste ak nono l'islam yi wax ne da ran denc soxna yu bari ngir regal banexam da nga xamne wax ju yakko ngi nonu li waral ma teurk ci baat bobu dafa yaatu lol ci seeni wax ci buñ de bëgg saboter l'islam ci kanamu julit bo xamne dafa faible tam tollu ci waxam banem ci adolescence am tayit baba nu bu wëgi ñewagul ba nga wax ne di wote di duggal ci nit ñi ci l'islam doyna ko problème dafa libre un fiix ni goné gu goor fiixé té yonné guñ ko kat doono gul ab yonent kon koku mo lay xamal ban nit la yan critère dajé won ci mom avant ko yalla di yonni té jamono yoy day makka liko wër tak soxna yu bari daf né won gañ do ci yam daldi jënd ay jaam yu jigen dafa si won lol amutone teunk amut lon limite xolal khaylanu saqafi bimu duggé ci l'islam sallallahu alayhi wasallam né ko lo yor munoko fukki jabar munoko weccel jurom ben yiti dese ñenti kon nekutone ayib nekutone luñu téré nekutone luñu sikkel lutax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam defuko won ndax lolu kon nekul tektal ni sallallahu alayhi wasallam ginaaw gi bu démé ba yor soxna yu bari amna benen objectif ginaaw soxna khadija ñaarelu soxna moy soxna sawda deglul ki tamit batay soxna sawda bintu sam'a ci adum fukel ma ko yalla yonne bam def fukki at la tak soxna sawda nga xamne ñaari at dug ñett at la soga la gaddaaye makka ñew medina soxna sawda doomu baye taxam bu tuddu sakran ibnu amr moko dencion and nak mom gaddaaye dem ethiopie gaddaayu ñaarel ga bañ démé ci gaday ga ngir jaayante ak rawante rawal seen diine borom kërëm bobu muju faatu bi borom kër bi faato sallallahu alayhi wasallam yonne ci mom labat ko nako la sallallahu alayhi wasallam labat teggu ci ñaari baat teggu ci ñetti baat ci saasi lañ ko wax rek mu daldi nango nek nak yonnati bi sallallahu alaihi wasallam gaddaaye makka jëm ci medina soxna sawda and ak mom ginaaw gi dundu na fi lu yag ba mi ngi faatu ci khilafa sayyidina umar ibn al-khattab ci atum 54 kon nak soxna sawda moy soxna ci yonnati bi sallallahu alaihi wasallam ñeuk denc gannaaw soxna khadija fofu nak ci téré tariikh ba tayit am nañu wax ñen ñu ne soxna aïssa la ñëk fas waye bobu da doon goné gu tuti ñu fas soxna sawda mi nga xamne da mëna taxaw ak njabot comme ab djeg la mu ñëw taxaw njabot yeen sallallahu alayhi wasallam njabot gu jigen xam nga ne lolu ab djeg mo ci gëna porter ci goné gu ndaw xam nga ab jank mom xamagul yeen responsabilité yeen bang kër yi xamu ci dara ba taxna bo bu fekke ne ku borom ku soxna am fatu lu mu am ay dom mu tak ab djeg kum manam mi kum min njabot xamna ñu yoré njabot mo gën ci mom muy gën ci mom mu daldi dem jëlé ab jank ndaw jëlé ab jank bom danaka moromu dom ya lay doon bo muy tul sëriñ bi danaka kën du mëna régler kër ga soxna sawda ko sallallahu alayhi wasallam di denc ay atam sori na lol waye mu doon sang bu jigen bo xamni nit ku mag ko am xel ko amone jëm bok ci jigen jamono yi ñu gëna tan bokon ci soxna yonnentou sallallahu alayhi wasallam gënon na jégel xolam ñu xamone ku ci yiw ak ragal yalla ag na ci di jëlé ci yonnent bi sallallahu alayhi wasallam ay hadith diko netali sallallahu alayhi wasallam ni ma la wax ci ginaaw joge makka and ak mom ñew medina bi nga xamé ni bi soxna aisha ñew na ginaaw gi soxna hafsa doom sayyidna umar ñew ñom ñaar ñepp gën ko doon nek goné lolu amna lum xawa def ci mom tuti xawna ko fas tuti sallallahu alayhi wasallam yegge lolu ne ko ndegam yow daga magge
ak nga ci juroom ben fukki at té nga ñew ma djéggal la mu ko dédét man kay dang may bayyi ci kër gi rek sama ay mayna ko Aïcha bis ma doon wara ayé mayna soxna Aïcha sama ay man dara du sama yitté loolu dama bëgg bis seen ci sumay dékk ñu dékkel ma ci biir soxna yonnentou sallallahu alayhi wasallam bu ñu lim soxna yonnentou bi rek limale ma ci mu daldi sax ci isma muhammad sallallahu alayhi wasallam banim ba sallallahu alayhi wasallam fatu bayiko ci kaw suuf kon nak indi latal wenen lay batay sallallahu alayhi wasallam bam joge ci khadija ki mu takkat ak magat la serign bi ndax koku kon bu don wut banexu bakkan bu don wut banex ci jigen serign bi est ce kon dana takki wat am magatati batay joge ci soxna su magge takkatati am magat mu jigen lu waral lolou ki borom kërëm ab julit la duggu ci l'islam te magena sallallahu alayhi wasallam bu ko takul ndax kenen dana ko tak bu ko takul ndax du nek ci tumuranke nek gi nek ci kepar yenen sallallahu alayhi wasallam est ce que lolu du yekati manawiyam balé manki won ci biram lolu remplir ko ah kay wala ma wi nenañ soxna yenen bi sallallahu alayhi wasallam ñep da nañ soxla wo di muru di hijab bam dess ñaar soxna sawda ak soxna zainab bintu jahsh lu waral ñom aajo wouñ ko won dawuñ yannu sallallahu alayhi wasallam joge na fi gennuñ seen kër ba niñu genn jamono kudul genn jigen judul genn ke sa kër soxla wu lo hijab xam nga jigen luñ la hijab hijab lu boy genn ci mbeddum sa biir kër mom bo duggé wala nexé jël hijab wekk ci pont ah waye nak waxuñu le kër lu yass de waxuñu kër lu yass nak kër go xamne sa kër borom kër fa nek yak sa domi borom kër rek sa borom kër ak njabotam ñum dong fa nek de waxuñu le kër go xamne nak leg leg sax ay jarbat na ngeen deg ay jarbat mbir xew ci rew yeen koy deg leg leg ay bu kër xamne borom kër gi dal ak soxna ki domam lañu waye waxuñ kër go xamne kër gu reey la lu mat fukki fami yu bokul ñoo fu luy waxuñ gogu kër bo duggé ngeen ni sa hijab fofu mom kër geeng mbedd ma yam da nga wara hijab waye ñi nak ku nek da nga nekkon ci sa kër bop te comme alcorane neewon na wa kharna fi buyati kunna sax leen ci seen kër yi seen neeg yi ñu na ñom bu fi sallallahu alayhi wasallam bayiko du genn mukk ñu fecc seenu tag di dox ci mbedd mi sallallahu alayhi wasallam fatu na bayi leen fi ba nañu fatu gennu seen kër yi serigne bi jigeen yaaram ya ngok de ñoñu jigeen anañu ndigal la la yalla dekkon ak yaronte sallallahu alayhi wasallam fatu bayi le fi ay at nga sam ndigal la ba sango suuf gennu sa kër soxna sawra dan na faral di wax ne duma ajeti makka mukk gannaaw ba yaronte sallallahu alayhi wasallam defé ajam gu mukk ge suma naré ak fi lay tok ci sama neek jël sama xol bi yabal ko mu ajale ma waye ndek neen newon nañ bul genn duma gennati mukk ba sa di taxaw soxna sawda mi nga fat ci fan yu mujju ci khilaf ak sayyidna umar ibn al-khattab am nañu wax ne atum juroom fuk ak ñent ci khilaf ak muawiya ñaari wax yoyu am na ci soxna sawda solo nay hadith yu joge ci yonnati bi alayhi salatu wassalam abdullah ibn abbas borom xam xam bu mag bi ñuy tuddé hibrul umma di foré xéet bi abdullah ibn abbas sax sol jël na ay hadith ci soxna sawda yahya ibn abdullah ibn abdurrahman ibn sa'd ibn zurara al ansari momit jël na hadith ci soxna sawda bintu sam'a abu daud ak nasa'i ba ci bukhari genn nañ hadith yo xamne nenañ ci soxna sawda la joge mu jël ko jonne sallallahu alayhi wasallam kero bi soxna sawda fato abdullah ibn abbas dafa daanu ci su daldi sujud ñu ne ko waaw yow sa sujud bi lu ko waral mu ne sallallahu alayhi wasallam mo ne won iza ra'aytum aya fasjudu bu waxtu wu ngeen gisee kiman na ngeen sujud mu ne ndax gis ngeen kiman lu gëna reey ci kaw su soxna sallallahu alayhi wasallam genn jamono soxna sawda taxna abdullah ibn abbas daanu ci suuf daldi sujud ina soxna sawda dañuy teunk rek soxna aisha al faqiyat al kubra mo nek ñettelu soxna yonnati sallallahu alayhi wasallam men mom la sallallahu alayhi wasallam massa denc ci jank ci wéru korité atum fuk ak ñaar
ci nubuwa gi biko sallallahu alayhi wasallam di denc li nga xamne mo leung ci tere histoire yep biko sallallahu alayhi wasallam di denc mi nga am juroom ñaari at ak yenn gaay yi beugal dak yi tubaab yi di wax ci suñ kaw yep beug daaji wax joyu indi wax luñu ciow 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 seen maqalat yoy ñu wax diko duggal ci internet bi muñta daaji li nekk ci tere tarikh yi lan lañ bëgg wax han dañu bëgg fiñ toll ni bëgg layal lay ci kanamu tuba di ay mariage précoce yi nga xamné ñi ngi koy yema dalé ci kaw julit yek diko wax du ci kaw julit diko dalé ci kaw ñepp motax ñu bëgg wax ñi ngi nuyu bu baax serigne bi soga ak ci serigne mahmoud mbak ibn cheikh murtada ñi ngi koy nuyu diko jox daraaje ju tolok daraaje am momit mariage précoce ñi ciow ciow ci radio yi serigne bi mariage précoce ak li am ci aduna bi lu ci yes li xew ndakaaro ak mariage précoce serigne bi lu ci yes woné gu ndaw xamé go sa ndey jor ak sa chamoñ bu timis joté nga génn sa kër bay ba fajar jot nga ñew bu la sa bay jubanté mu dem police kalamé la police ñew jël ci sa bay bobu ak mariage ak téla am borom kër bu ci gën han doomi jigéni jambour yi téla yaq ba jogu fa daldi recc mum seen bop di fanan Allah di yendu Allah fess dal Dakar bobu ak mariage précoce lu ci tane ak téla mayé sa dom ku ci top xalaat yoyu sëriñ bi ba yegg ne sa dom bu jigen dang ko wara téla mayé nga bañ ko may di daw lolu ba tabbi ci seen yaaxum yoyu ñu tabbi wala di gëm seen luway sheytaane yi ñuy wax ak di jema layal sa bop ci seen kaw rek nga ci jublu la cey xew ya koy yegal sa bop ëlëk soxna aïssa ci wéru baraxlu ci wéru korité la bëgg wax atum fukkel ak ñaar ci nubu ko lako sallallahu alayhi wasallam denc bimu koy denc li leung ci téré histoire yépp juroom ñaari at la am sallallahu alayhi wasallam bayiko fa bam am juroom ñenté at musoko wét ak mom ci wéru korité ci bop juroom ñettelu wéré ci gaday ga ci atum juroom ñentel ma lako sallallahu alayhi wasallam soko fété wo sallallahu alayhi wasallam dund nak mom ba genn jamono sohna aisha fukki at ak juroom ñett la am ya salam fukki at ak juroom ñett la sohna aisha am sallallahu alayhi wasallam di nelaw mu wëru ci yalla tog ak ngeumam ak tawhidam di jangale l'islam ba ag ci juroom ben fukki at est ce que kogu señ bi buñ ko fayé ëlëk fa sallallahu alayhi wasallam mu taxaw ci wetam melne jant est ce que yalla fayuko aqab akay bo lek nek fi di jangale diine ji ku gag mu gaganti la te côté yep nak mu am fa xam xam science medicine histoire arab ba ci firi gent lu meuna don lo gag bo ñewé ci aisha mu gindal la di defal fatwa goor ñi diko defal jigen ñi aïssa mi ngi gane aduna ci makkatul mukarrama ci atum juroom ñettel ma ñëk gaday gi sallallahu alayhi wasallam denc ko ci atum ñaarel ma ci gaday gi muy soxna ci ëpp lu mu mokkalon ci ay hadith ci soxna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam do non soxna ci gëna ci ko gëna jégué kim gënon na bëgg ci soxnam mom soxna aïssa daan na tok ba yag mu ne fudiltu ala nisa'i rasul bi ashrin wala fakhra nena amna fukki verti fukki ngeenel yo xamne amna ko ci kaw soxna yonent bi kudul man fekk ci woma ci fukki yoyu bu ñeek bi kuntu ahabba nisa'i ilayhi man la gënono bëgg ci ay soxnam kenn du taxaw wet di wax ji ma wax wa kana abi ahabba rijali ilay sama baye la sallallahu alayhi wasallam gënono bëgg ci mbolem sahaba yi keneen fekk ci watuma fofu wa tazawaji li sab'in wa banan bi li tis'in sallallahu alayhi wasallam man la denc ci sama juroom ñaari at
wiyete man ci juroom ñent at kudul man ci sonami amo li wa nazala usri min as-samaa'i man dong lañu tumal ci kawsu yalla wacce ay ay alquran ci kaw asaman ñoo layal ma fi ci kawsu kudul man amo li moy jihadisul ifk bobu suñu borom di indi ci suratul nur bañu nafiqi tumal ci mbirum safwan ibn al-attal ibn al-mu'attal as-sulami xam ngeen histoire manam deme nañ jëlé won tegu jega jël ga fekk soxna aisha ab ci xam boro doon muriko jël fekk ñu jël gëlem ngum dem mu bof te sahaba yi bo tegon ko ci kaw gëlem ga indi ko nafiqi ci waxon amna jurit ñu gëm yalla lol sax ñu ci seen lamine reccion ba wax bañ duma leen sayna hasan ibn sabit mi limi bax bax nek tank kat yonnabi sallallahu alayhi wasallam bok na ci ñu bacci baccaron ay yar واستأذن النبي صلى الله عليه وسلم نساءه في مرضه قائلا إني لا أقوى على التردد عليكن فأذن لي أن أبقى عند بعدكن فقالت أم سلمة قد عرفنا من تريد تريد عائشة قد أذننا لك سونا قد سونا عائشة دال دي تيغن صلى الله عليه وسلم بام تولو سي تاوت جي مو ген جامونو دا فا تاخاو نيان اي سخنام نيلن manatuma duggu ci neeg soxni ci suma jot ma duggu ci neegu ke dama febar jox len ma ndigal man ma tok ci neegu kenn Umm Salama daf ko ne xam nañ ki ngay wax de Aisha rek ngay wax may nañ la nga dem ci neeg Aisha Aisha nañ ngeene li ba tay men man mako am kenn fekk ci wuma ci wa kana akhir zadi fi dunya riqi soxna xa Aisha neena amna benen ngeerel bo xamne man rek mako am li mu jeud dug ci gemmi yonentibi sallallahu alayhi wasallam mu genn jamono samay lor la nu mu demé sallallahu alayhi wasallam fi mu teud ne ci sukurasi abdurrahman dafa ñew tim sallallahu alayhi wasallam yoreb socci sallallahu alayhi wasallam xol socci bi so naay sen ko da nga aji wo socci mu xaw yeugal bob bi mu jël socci bi yey ko ak lorom ba mu toy xef ba mok mu sekkal ko yonentibi sallallahu alayhi wasallam mu wo gemmi ngi neena samay lor mo mu jeud dax sok lor yonentibi sallallahu alayhi wasallam mu genn aduna loolu neena batay kenen amuko kudul man ci soxnaan waxu bi da bayna hijri wa nahri sama digeunte poj ak sama den fi la sallallahu alayhi wasallam wiru sama kawla sallallahu alayhi wasallam ci lañu rocce ak ruham lolu yeen men man mako jeene jigen amuko wadu fi ne fi bayti sama lan lañu yekati fam nekkon gasal ko fa khabrom ba li tamit mako am kenen amuko neenu fukki ngeenel yi man dong mako am kenen ci soxna yaronte sallallahu alayhi wasallam amuko sax di jangale li sallallahu alayhi wasallam don jangale danam ag ci juroom fukki at ak juroom ñet ci jann wax ñene loolu la dund soxna aisha nekkon na jigen ji raw ci jigen ñi ci alquran ak hadith waye ak fiqh alquran ak hadith ak deg diine ji nga xamna dula jox verset yi rek wala hadith yi rek yam ci waye deg ga ca war suñ borom daf ko koy jox mu man la ko leral ba ci li ep ci ay waxam wala maw yi mujtahidon yi deppon nañ ci ak mom ben barab kep la wala maul haqiqa deppo wut ak mom moy mbirum isra wal mi'raj te mbirum mal isra wal mi'raj te dogal nañ ko ci ngant ndax mbir mu reey nonu te xote nonu batte na nonu soxna aisha donon gone gu jigen amna secret yo xamne kenn duko xamal goné gu jigen des ko xamal mag mu jigen sax nak waye mbolam soufi ak ulama ul haqiqa te ibnu abbas ci bobu sallallahu alayhi wasallam xamal nako ay daqa'iq min al ilmi ba tegon loxom ci ay mbagam ba suñu borom ñaanal ko mu deg ta'wil al qur'an allahumma faqihu fi dini walimhu ta'wila mom lako sallallahu alayhi wasallam ñaanalon ibnu abbas buñ ko laaje sallallahu alayhi wasallam gis na yalla wala gisuko daf ne raahu gis nako fu yalla jaglele musa muy wax ak yalla di wax muy deg señ bi ndax ñombe la sallallahu alayhi wasallam ñu won ko mu gis yalla ibrahima nek kharitu yalla musa nek kalimullah ndax mu sallallahu alayhi wasallam war nañ ko xañu ruya tam nek mu nek seenu sang di seen kilifa Abdul Halim Mahmoud bi nekkon musona nek Cheikhul Azhar bu mag bi nek Kerr musona nek Cheikhul Azhar wural tere bim tudde Al Isra wal Mi'raj mom neena sallallahu alayhi wasallam gis na yalla ak beutam
gis na yalla ak beutam yi ru'ya ayni waye bu laaj kayfa bu laaj nakala jamono yame gis yalla mom kenen la lenen la mom sallallahu alayhi wasallam bul ko jappé nitu ordinateur ki nga nek rek al aynul fariya la tara al aynal baqiya han ak sukandiku la tudrikul absar wa yudrikul absar wa huwa latiful khabir li kulli qa'idatin istisna regal bu ne amna exception do gis ñu wax ne fi sens interdit la al katibi taxaw fi ku fi jaar mu jappal am ku fi jaar ko am na daf koy tojeul waxuma la du ko arrêté way du koy tojeul xana fofu nekatul sens interdit régal bu ne amna exception lolou meun nañ ci indé meun nañ ci ay tektal yu bari ba ci liñu wax na yonent tawat juñ koy dawé ñi naan yonent yalla ayyub lutax mu féboron fébar bo nit ñi dañ koy daw yoy yep day dal di tabbi ci buntu bobu sonna aisha xolal urwatu ibn zubayr neena ma raaytu ahadan a'lamu bil qur'ani wala bi fara'idihi wala bi halalin wala bi haram wala bi shi'rin wala bi hadisi arab wala bi nasab min aisha urwatu ibn zubayr neena musuma gis kenn ku xamé al qur'an ak li ci yalla faratal ak li dagan ak li haram wala poème arab wala hadith wala xewxew arab fi jaaron wala askanu arab neenu musuma gis ku ci amé xam xam ni ci soxna aisha amé won xam xam kon nak soxna aisha waccu wayam ci bir julit yi moy waccu wayu oustaz ci élève ba mi jangal luy lolou borom xam xam yu bare ci borom xam xam julit yi ak sahaba yi jëlen nañ ci mom ay netali yo xamne anam nga gëna wër ci lay téggé xam ngeen né l'islam sax dañuy faral di wax né ci goor ñi lañ daan trouver ay wadaon ñi créé ay hadith diko duggal ci wax yaronte sallallahu alayhi wasallam waye jigen ñi musuñu jëlé ben hadith ci jigen te fekk hadith ba wërul goor ñi lañ daan jël ndax ay politiciens lañ kenn ku ne bëgg défar sa côté tax nga créé ay hadith ni sallallahu alayhi wasallam moko wax xam nga ne abdul karim ibn abil awja biñ ko jappé ci sandaxam bobu ba xamne dafa sos ay hadith waxal ko yonenti biñ jëlé jasi bëgg dag loss wi dafa ne ma tay ray len ma waye jurom ñaar fukki junni hadith créé nako duggal nako ci bir wax yonenti bi dagal nal na ci aramal na ci diglé na ci téré na ci ma tay ñu soga dag bobbi lolu musuñu ko trouvé ci jigen ni sonay ce siw ci wet gogou ci lu ken sikki sakawul ku ñew poser question mu tontu la denc ko sallallahu alayhi wasallam denc ci ngone ci ñank ak formé gi formé wu ci baytu nubuwa moko may mu nek de élève bi gëna for bi gëna xel ci baytu nubuwa kon nak ben misal yi ma la doon ci wax ci ginaaw sallallahu alayhi wasallam bu defuton xet wu nek mu denc ci soxna tak jigen ñoo xamne mo leen mak fop té message bi wara continuer jall té am secret yo xamne ku dul soxna do ko xam ci borom kër kon ndax xam xam yi nekkon ci soxna mi yu jallé ko gënaaw est ce kon xam xam yoyu du rir est ce da nga fogg né politiciens yi seenu ñaw ak seen calcul ag na ñonante bi sallallahu alayhi wasallam fi aguñ ko ci lelitu wé 6 après 100 plan de guerre yim daan teural ba fiñu toll ni ñi nga xamne dañuy duggal école guerre militaire yi gëna fort dabagu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci teural ay plan de guerre 6 après 100 gënen wet go taxaw tamit niki non alquran limi indi rek doy na ci tekta ba fiñ toll ni lu science indi rek nga gis verset coranique bu mu deppol bari yaana lo alquran wax ak hadith lo xamne science agugu ci hadith ya nga tok ay alquran di xaar science découvrir lu ni mel te alquran du téré science jangale nu ñuy jaamo yalla moko taxaw juk soxna aïssa daan nañ ko woyé turu dakentalu mbokam mu jigen soxna asma lu waral lolou aïssa amul dom waral abdullah ibn zubayr daan nañ ko dakentalu ci domé aïssa ñu borom natou bu mag ba soxna aïssa mi ngi genn jamono ci atum jurom ben manam jurom fuk ak juroom benn ci jenn wax ñen ñi ne juroom fukk
ak juroom ñaar ñen fune ñene juroom fuk ak juroom ñet kon nga xamne danaka ni mo waxon ci gnaaw dan dunduna jegeena juroom ben fukkat bimu faato sayyidina abu hurayra bonam hadisi bari moko julle ñu rob ko ci baqul gharqat la tax ñu rob ko ci baqul gharqat mom dafa taamu won bu faato ñu rob ko ci peggu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waye biñu jame sayyidina umar mo yene ci mom nem ñaanal len ma soxna aisha nama may ñu rob ma ci wettu sama ñaare andale moral biñu robé sallallahu alayhi wasallam fi rob abou bakkar fi ben place dafa dess aisha bayil ko bopam umar ñaan ko muna negam umar ñaan mako kon mayna ko defna isar isar nga non may ko umar mom ñu jël yobbu ko ci armelu madinatu munuy baqiul gharqat ñen ñi wax nañ juroom ben fukkat amna ñu saw ñu waxal aisha lu romb juroom ben fukkat amna ñen ñu dem ba tuddu juroom ben fukkat ak juroom ñaar bok ni ci ñi wax ne soxna aisha sallallahu alayhi wasallam ñeuk denc ci soxna sauda liñ ci jublu moy lima misalon ci ginaaw bo wax aisha dafa nek goné rek amna ñenen ñi wax xam nga ñi dañu wax ne wer wi nga xamne ci la genn jamono li gëna leung ñu bari depo ci moy fukki fa nak juroom ñaar ci wéru koor ñu teñ ci atum 57 ni mako ñu ne ci atum 58 waye fiñ ko rob mom amul ñaari wax ci armée le baqi lañ ko rob te xam nga sallallahu alayhi wasallam man nga ne ñoom ñep fofu lañ leen rob ginaaw aisha soxna hafsa bintu umar ibn al-khattab sallallahu alayhi wasallam denc ko ci wéru baraxlu ci bop fan wéré at ci bop fan wéré wér la bëgg wéx ci gaday gi bi gaday gi amé ñaar fukk wéré juroom ñent ñuy tuggu fan wéré lu wér soxna hafsa borom kërëm bi ko yoron mi ngi tuddun khunais ibn khuzafa as-sahmi biñu joggé khasutu badrin dem khasutu uhud daf ca jëlé ay jam jam yu metti jam jam yu sikki aw yaramam ba mu faatu ñi neena bi borom kërëm bi di faatu fukkiat ak juroom ben lam ñi ne ñaar fukkiat xam nga ne kok yit ko goné la batay soxna hafsa mi ngi gane jamono lu ñëk ñi yonnati sallallahu alayhi wasallam yalla diko yoni juroomi at gane na aduna bam juroomi at sallallahu alayhi wasallam suñ borom soko yoni tax nañ ne bi mi faatu amna juroom ben fukkat mom soxna hafsa ñu ngi faatu ci wéru baraxlu atu ñeen fukki ma ak juroom ñu ne marwan ibnul hakam mi nekkoon amiru madinatul munawwara jamono yooyu moko julle bañ koy robi bokk na ci ñi jappoon ci jaat ga limam abu hurayra ñu jëme ko momit ci khabrom ba ci baqi sallallahu alayhi wasallam jotoon nako wacc ndax wacc gu aksi gum joto nak ngang la amna ñuko wax am ñen ñu ne daf ko yene wona wacc waye jotuta ag ci wacc gi ndegam joton nako yene rek suñ borom mom dal di yebal sayyidina jibril ne ko nako fayli ndegam amna intention bi rek mu ne ko nako fayli lu waral lol innaha sawamatun qawamatun bul ko wacc ndax jigen la jo xamne day wor beccegi di julli guddii kon bul ko wacc ah ndax legui mom la wa jamono ji tanne soxna jigen ju ñeme koor ak julli guddii est ce mom lañuy tanne soxna legui soxna hafsa day ñaar yoy la sayyidina jibril wax ne yalla ko ko wax neena ko faylal hafsa ndax innaha sawamatun qawamatun wor kat la julli kat la ñaar yoy da la ko yalla xolal ci ngeenel ba ne nañ ko fayli buñ ko wacc mukk mu dem te ay soxnam yemi andal ci aljani soxna hafsa la war ci la ci wara bok lu waral lola so deme ci tere tafsiri ci suratu tahrim ya yo nabi lima tahrim ma ahla lak ma ahla lak tabtahi mardata azwajika so deme da nga gis suwar dañu wax ne xam nga ñom ñaar dañu xawona gëna nek gona soxna khadi soxna hafsa ak soxna aisha legi xam nga soxna sauda mom mo len fete ak mak fop hein xam nga lu demé né zainab bintu jahsh bi mu ñëwit mo len magati da naka ñëw ñoon ñaar ñoo len mag legi nak dañ na dafa am ndey lu sallallahu alayhi wasallam waxon soxna hafsa dem siwol ko ci soxna aisha is asara nabi ila baydi azwajihi param jexé gi ngeen sax tekk ba ci yalla tek asara bo intalaqakun
djuroom ñaari melo djuroom ñaari melo kanu jigen suñu borom tek ko ci yo xamne danaka bo setlo djuroom ñaari jafé na ci yo xamne dajé na ci ñom ñaar ji sallallahu alayhi wasallam buma koy remplirel ay soxna critère yoyé day dajé ci ñom azwajan khayran minkun muslimatin bi am nañ ko mu'minatin khanitatin taibatin abidatin sayyatin sayyibatin waye bu mujju bi nak mom aisha do nga ko mu ab karam kudul aisha genn nga ci bop fofu deglul setul alquran an yubaddilu aswajan khayran minkun khalal muslimatin mu'minatin khanitatin taibatin abidatin sayyatin wa ab karam pourquoi waw gogou ñi gëstu daqa'iqul qur'an amna waw genn waw ci alquran bu ñu tudde waw samaniya fu alquran konté juroom ñett yef dana indi waw gogou budé juroom ñaar duko indi buroom jërëñ juroom ñett dana ko indi at-taibuna al-abiduna al-hamiduna sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-lamiruna bil-ma'ruf wan nahuna 'anil munkar at-taibuna al-abiduna sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-lamiruna bil-ma'ruf wan nahuna même ci suratu zumar buntu aljana ñaata buntu la du juroom ñett buntu aljana mo hatta isa jaa'uha wa futihat buntu sawara bam ñewé est ce indi nafa waw ga hatta isa jaa'uha futihat ashabul kahf yi ndamal nga seer ko bamuy compte bam tole sabatun saminum kal han khamsatun sadisun kalbu ba sabatun wa saminuhum amna wa liñu tudde waagu wiitiyam fo alquran ko la ñi gëssu ay daqa'iqul quran ñoy faral di top to yoy lolu taxutoon ñu ron wax waye qissa bi li waralon neenañ wacci gi sallallahu alayhi wasallam ñi ne jot nako wacci ñi ne jottu ko wacci da koy yene moy dal amna lako sallallahu alayhi wasallam de yon mu dem netti lako soxna aisha xabar ba siiw sallallahu alayhi wasallam ni ko jéggal na la kay delu sayyidna umar ibn al-khattab tibbu suuf bam bari mu xot soti ko ci bopam ne musiba dal na umar yalla beugul ci umar jam beug ko ci njabotam bi yalla baye yonent bi nara wacc sama dom te fek kat soxna hafsa bi borom keuram faato ci jam jam yoy sayyidna umar dafa ñew ci sayyidna abubakar siddiq ne ko dama la beug may sama dom ju jigen abubakar ni ciel niwuko waaw wala deet Omar xol bi tang jir mu tassé Ousmane wax ko Ousmane ne ko jamono ji dal munuma tak soxna Omar nak Omar mere len ñom ñaar ñep nak ni ñi man luñ ma def Abubakar ma wax ma may ko sama dom ju tontu ma may wax Ousmane mu ne ma man leg duma tak soxna fekk Abubakar dafa togon ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam deg sallallahu alayhi wasallam di wax ba tuddu soxna Hafsa di wax nek gu ci xelam nek diko wajal labati Abubakar gëm na ngëm bo xamne du feñal mukk secret yonent bi fek yonent bi waxu ko Omar Abubakar du netti xabaaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax waxu ko mu netti ko ñun nañ sét fo suñu digënté ak suñu sëriñ jigen ñi it nañ sét seen digënté ak fo seen borom kër doom yi it nañu sét lool seen digënté ak seen bayyi doom warta dégg bayyi sa bayyi di ruuma ndaat dara mu digënté kenn rek nga dem ci jotaay bi netti dégg na sa bayyi nga waj nangam dégg na ko muy wax diw nangam doom ju ko def joxo bayyi ci ram jigen ju koy defit joxo ci sa borom keur ken du netti secret jamboto newul la netti ko Abubakar ne ciel ñimi wuta netti secret yonenti bi ah bi nga xamé ne sina Omar ñew na ci yonenti sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yow yonentu na mu ne ko man sama dom ji dafa nekkup jank te fi mu toll bëggu mu continuer di dundu wextanu ñak borom keur daral nako Abubakar tontu mu wax ko Ousmane mu munta denc son xam nga luko sallallahu alayhi wasallam waxa daf ko ne yalla dana wutal Hafsa sa dom ku gën Ousmane yalla dana jox Ousmane soxna su gën sa dom mom sallallahu alayhi wasallam tek soxna Hafsa est ce que gënul Ousmane soxna Ummu Kalsum di doomu yonent bi yalla may ko Ousmane est ce que gënul doomu Omar biko sallallahu alayhi wasallam waxe Omar bopam jaxlena xamul lu ci sallallahu alayhi wasallam djublu
waye bimu yone labat soxna hafsa delu war momit jël domum umu kalsum bay ko omar may ko sayyidna usman le sayyidna omar mbir mi leer ci bopam inna la yamur kan turaji hafsa rahmatan li omar benen hadith bi dafa wax ne jibril dafa ñew ci sallallahu alayhi wasallam ne ko yalla neena nga fayle hafsa ngir yeureum gu yalla yeureum omar newon na la ci ginaaw amna mbolo ci borom xam xam neena jottu ko wacc daf ko yitte won rek sallallahu alayhi wasallam amé won luko metti sallallahu alayhi wasallam cyanale won nako ñenti téméré deureum té jamono yoyé ñenn ñi na ñaar fukkat la soxna hafsa amone fofu danañ fi profiter léral fi ben sew sew ci walu ak cyan mbir yi dafa laaj touti ak deg deureum ñenti téméré deureum sallallahu alayhi wasallam cyanale won ko soxna hafsa il faut nga geussu ba xam xaalisu jamono jojo ban valeur la amone ñenti téméré yoy señ bi jamono ji boko seton suñ jamono ji 100000 francs dana ko mat jëm kaw yoyu luma ta baye xel la dem na bo demé fiñ tolni ba ci téré bi ci hikma bi bi señ touba di wax ne ku ci maye cyan nga bu laaj lu wessu ñaar témèr ci ko am alal num ko waxe du témèr ak juroom fuk la wax ci kunéewal señ bi nga bëkk ko japp ci ñaar témèr séfa yi nga yoré da ngay laaj ñaar témèr jamono jojé señ touba doon wax ñaar témèr ci xaalisu bu ngordu boko sétlon ci jamono ji señ bi ñaata la lay jox boko sétlon fi danaka dana jégué dana dem 200000 francs wala mu yes ko tuddu wala mo upp ko sax ñaar témèr ci xaalisu ngordu sétlu ko ñetti dërëm yi señ touba doon wër digënté kadior ak bawal bako nar bobu serigne assane bindé les fatul aqfal ñen ñi ne ak rawdul faixé am ñu ci boré sax tayyitu suluk téréb tassu ñu ne tafsirul jalali ni ci la bok te serigne touba and ak mam tierno ak cheikh serigne massamba diop sam ñu wër tundu badja tundu kadior ak tundu bawal xolal serigne touba néna amul ludul men mbam mu jamar kam ñëk tassel daf ko ko may señ bi mbam boko don jaay ci jamono ji dana jar ñaata han mbam mu am solo fokk han dana jar fukki juni waaw setal lol setal kon am mbam fuñ ko ko joxe te jereñul dara ci ñetti dërëm bam xeb ko ba mayeko kon buñ deg rek jigen tanuk jigen bat rubu dinar yi ñuy tuddu yoy yep nañ koy set di xol ba l'islam di teural lol nu mu tollu cyanuk jigen serigne bi waxuñ la ñaar témèr yi wala témèr ak juroom fukki dërëm yi nga gaddu ko dem diko ñaané doomi jambour nak serigne bi han bu bayam de def lu baxit nak soxna ci jëmmé bopam amna ay haxam de ci jamono yi amna lu mu laaj nak wuxuma nak ne bu kenn yombal wala ne jigen ñi jafel ndax a'zamu nisaa'i barakatan aysaruhun mu'onatan sallallahu alayhi wasallam ne jigen yepp barke euleuk moy jigen ji gëna neew ay frais jigen ju gëna yombal sa bop sa borom kër ya yepp barkem sey lolou la bëggono wax fofu kon dal 400 ñent témiré dërëm sallallahu alayhi wasallam mom cyanale won nako soxna hafsa nañ seen ñent témiré yoy lu muy tek ci sun jamono soxna hafsa bokon na ci ay comportement ñu limalé ko ci ndawi ndey julit yi mu donon wor kat don taxaw kat mu sédu su deug so xamni sayyidna jibril moko ko indil di mbekté mu wër sallallahu alayhi wasallam ñu xamal ko ne hafsa bok na ci say soxna ëlëk ci aljana soxna aisha moko lo naqeti warata yu bari yu joge ci yenen bi sallallahu alayhi wasallam amna ay teggi naqeti tarbiya yu bari yo xamni ci alquran lako jëlé soxna hafsa doona na jigen ju deppo ak kamil bi fum toll mi ngi jang alquran di setantal mana yi ci lo xamne mo yekati won intibaaw sayyidna umar ibn al-khattab ba mu joon jël tereb yalla bi biñ ko dajale ñu denk ko soxna hafsa xam ngeen ne kamil bi ñu ko ñëk bind ci jaamana sayyidna abubakar siddiq gannaaw bi khaswatul yamama jalle te ñi mokkaloon alquran lim bu bare bare ñu dee ci sayyidna abubakar siddiq gis ne kon dañoo war a bind kamil bi ndax ñi mokkal alquran buñ demaati ci beneen tollu xare buñ dee dee di dee noonu li dal juif yi ak chrétien yi mën nañoo dal
dem ba mënatu ñu am téré bu wër sayyidna umar amon nak jaxlé nak les def lu yonnabi sallallahu alayhi wasallam deful waye mu juñu ci depp ak mom ñu dal di zayd ibn sabit ne ko innaka anta shabun aqilun wala nutahimuka wa kunta taktubul wahyi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kham zainab bintu jahsh mi top ci soxna sidi hind mom la la ne danañ def ak taxaw lu gu upp taxaw lu gi ñu doon def ci ñi ñu junju ñi passé li waral lolo ak ñewam ci yoon loxo yonentou sallallahu alayhi wasallam dafa lambo histoire yu bare bare am ay wax yu bare bare yu mu lambo yitt alquran wacc wacc zainab bintu jahsh ni mako waxe di dombu badjina yonentou sallallahu alayhi wasallam badjanam tuddu mayma zainab mi ngi tuddon baratu sallallahu alayhi wasallam tuddu ko zainab lu jitu sallallahu alayhi wasallam diko denc mba yalla bo xamul batu mba yalla moy ab jam buñu waram dal mën ko tudde jam buñu gorel mba yalla bi yonentou bi sallallahu alayhi wasallam buñ doon wax zayd ibn harisa mo ñu ko na denc say zainab ginaaw gi mu fasé ko bi idam jeexé suñ borom may ko yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ci atum ñentel ma ci lenn ci wax yi jamono bi ko sallallahu alayhi wasallam denc zainab mi ngi am fanwéré at ak juroom falamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha tikay la yakuna alal mu'mini harajun fi aswaji adiyahi idha qadaw minhunna wataran fa kana amrullahi maf'ulan suñ borom mayna zainab yonentou bi sallallahu alayhi wasallam amna ay khat khat manam liñuy wax ci jamono ji problème man nga ne amna problème lu waral lolu moy zaidu dañ ko daan tudde doomu yonnante bi sallallahu alayhi wasallam doom gi sax doom gi kat du doom gu deggu waye jamono yo dañu gëmone liñuy wax tabat ni moy fils adoptif suñ borom nak xamne ci général bi lañuy dajé bép teureulin bo xamne warta wéy suñ borom du dem diko jaarale ci soldat yu ndaw ya mom njit lu magli ci mom lañuy dajé lu reuy luñu bëgg dajji alquran ko ma kana ala nabi min harajin fi ma faradallahu lahu sunnatullahi fil ladzina khalaw min qablu wa kana amrullahi qadran maqduran allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa llah wa kafa billahi hasiban sallallahu alayhi wasallam takke soxna zainab nafiqi dal di jog nak dal ne muhammad aramal na jabaru dom ci téréem bi di alquran ba nopi delu tak jabaru domam nga xol yak kat fi mi jaar alquran ne dedet ma kana muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina soxna zainab mi daf dan titer ru ci kanamu jigenu yonnante bi sallallahu alayhi wasallam inna aba'ukunna ankahuhunna wa anna allaha ta'ala ankahani iyyahu min fawqi samawati yeen soxna yi seen baye yeen len maye man nak yalla moma may yonentou bi ci kaw asman yi juroom ñaar amna ñu waxon ne hijab ci soxna sawda la wacc waye li gëna leung ci soxna zainab bintu jahsh la aya hijab wacc sayyidna anas neena sallallahu alayhi wasallam dencé soxna zainab bintu jahsh dafa won nit ñi ñu dajalo mu jox leen berne ñu xewlu ñu tok waxtaan sallallahu alayhi wasallam melni kenn ci seen biir melni nit dal ak moromam rek nga xamni sallallahu alayhi wasallam jek na nak bo lek ñam rek waxtaan yi jall mu bëgg jog nan la ko wajj ngir bëgg jog ah ñi am xel jog am ga yo xamna ñom
seen waxtaan dara du ko dag mom tok rek gëna ñodd ñeganaay sunu di waxtaan sallallahu alayhi wasallam gisé loolu mo mëna ñukkat mbolo mi juk am ñett ñu tok baña juk sallallahu alayhi wasallam genn dugg ci waat ah gaño ñu tok rek sayyidina anas neena man ma dal di juk top ci yonentibi sallallahu alayhi wasallam gañu daldi xol xamna dal li dalul xel ñu ne ñoket ma ñew ci sallallahu alayhi wasallam gaay ka dem nañ sallallahu alayhi wasallam wañeku ñew di dugg ci ci bir neeg bi ah neena sallallahu alayhi wasallam di dugg ma bëgg dugg rek mu waccé rido fi sama digënté mo kérok la ko ñëk def fekk baba alquran mo wacc ya yulisina amanu la tadkhulu buyutan nabi ila an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirin inahu banam agge yeen way gëm yi bu len duggati neegu yonentibi sallallahu alayhi wasallam luddul dañ leena jox ndigal bu ngeen bo fekke aw ñam lek leen bu ngeen bo fekkul aw ñam bu len tok di xaar ñam mu ñor tok fa nan ndax ci li ñorogul dedet ta'min khayran nazirin inahu gañ yi nga xamni ñoo doon wax ne muhammad daf ñoo téré suñu jabari dom yi ba nopi mom dem tak jabaru domam alquran ne dedet muhammad du bayu kenn ci yeen jurul kenn ci yeen fils adoptif du dara man yalla nanguwumako attention liñ wax tabanni muy fils adoptif ak donon lu deug bo ma sañu xol nit bané ko jappé na la ngay sama dom bo faato daf lay donu ni la sa dom yi nga jur di donné da yeen di donanté ni dom jo jur alquran ni muhammad du dara luddul yonent yalla bo xamné mo tej yonent yi kana allah bi kulli shay'in aliman kon néna la danañ taxawlu tuti ci mbirum soxna zainab bintu jahsh tak giko yonnati sallallahu alayhi wasallam tak moy benn bu sey ci mbollem sey yonnati sallallahu alayhi wasallam tak sey bobu moy benn sey bo xamne dafa ñew ngir firi aada jo xamne aada yi paganisme la aada yi jahili ju ami bur ju sax ju kel khalatul dindiko moy lan moy qa'idatu tabanni diw defna ko muy sama dom daf may donu ma diko donu arab yi dañ ko xamone ci jahiliya molem worma yep ak droit yep day dal di fedliku sa digeunte ak dom joju sawa'in bi sawa'in dama ne la qa'ida bobu nak sax ci bir xol yi nga xamne tiaxan munutu ko farde waye nak bolek lolu yep regal bobu daf dan xecc ay yaq yu bari ak ñaawteef yu bari l'islam ñew ngir war ko effacer ci société bi suñ borom nak dogal na terelin waw suñ borom naru ko mabbe ludul ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam lako ñaar nak lako nara jaarale ak ci jëmum ju tedd joju neena la zainab nekkon na ci ron zaid ibn harisa zaidu so na khadija moko jëndoon ci jabonay jahili bi bayam wéré ak mbokam ba yegne ma nga ci kër soxna khadija ak muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ñew ne ko dañu ñew ngir jël ci la feñ nga daldi laj sallallahu alayhi wasallam ne ko ñaata lañ lay fay ki sama dooma ngir ma jël yop sama doom yobbu wat sallallahu alayhi wasallam ne xaar leen kay ma defal leen lu gën nañu wo zaidu seen doom mu taxaw bu fekke ne kay and ak yeen mo leen gënal man mayna len lepp lu ci aji won ngeen jël sen dom yobbu ah bu fekke ne tok ci man moko gënal nak duma forcer kenn muy dem zaidu ñewna sallallahu alayhi wasallam ne ko sa mbokk ngi ni sa baye ngi ni du xam nga ko say mbokk ngi ni du xam nga len mu ne waaw ki moy sama baye ki moy sama mak ki moy sama nanga sallallahu alayhi wasallam bu fekke ne delu ñibi mo la gënal do fay dara mayna la lepp nga dem may nañ la lepp luñ la jënde won zaidu ne ko duma dem fenn man yow mi la tan nek ak yow demuma ci nday demuma ci mbokk yow mi lay nekkal bayam ne ko yalla na nga de ci yow la gis nit kuy tan ak njam mu gënal ko ñibi wat ci ay mbokkam lolu moko fa tey sallallahu alayhi wasallam ne ma ngi leni séral ne zaidu def na ko comme sama dom daf may don ma diko don lolu wi ba di ñewé madin mu nawara sallallahu alayhi wasallam yalla bëgg dindi lolu zainab bintu jahsh sallallahu alayhi wasallam moko labatulon zaidu té Zainab bok ci gelu wari makka ci ben nek ben quraysh zaidu ñu diko xolé ab jam
ciamni zainab yep ne suñu jigen bi kenn duko may ab jam alquran ne dir ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada allah wa rasuluhu amran an takuna lahumul khayratu am riwaya ban an yakuna lahumul khayratu digante warsa ak hafs an takuna lahumul khayratu min amrihim ah ñu deltu ginaaw ma kan limun wala iza qad la rasulu amatu len sañatu len am ben tanef aji gem yalla ju gor wala aji gem yalla ju jigen parce yalla yenenbi sallallahu alayhi wasallam fasiyene dogal men bir sañatu len am ben tanef ci la yalla ko yonenti bi dogal li mo waral negam yalla aduna ñu daldi d'accord djel soxna zainab may ko zaidu wa nak sey bi neexul fuñ tollu rek buñu wété soxna zaidam di wax zaidu nan ko ah yow xam nga ne duma sa nawle de manum bok ci gelu war quraishi yow nga nek ab doxandem rek xam nga ne woro ma denci de nak soxna si kaddu yenn kaddu yi dal du deggal zaidu zaidu bu xolam tangé bu ñew ci nabi sallallahu alayhi wasallam dama ko bëgg wacc rek sallallahu alayhi wasallam ko dédel am sik alayka zawjaka wa taqillah teyel sa soxna si bu ko wacc kat teyel soxna si nga ragal yalla walam yakun baynahuma tawafuqun ak depo munta am ba zaidu dogo ngir fasé ko sallallahu alayhi wasallam mom li waral mu nan zaidu teyel sa soxna si mom leer nako nañ ne bu ndaw si tass yalla dana ko ko takal yalla dana ko forcer mut te sallallahu alayhi wasallam nak lol lay bañ mu jibe fi ndax xamne na lolou bu jibe circonstance yi jafé yi mu toll bi xex ak wa quraysi ay nonum juk danañ am occasion yak ko lu mel nem xey te bo muy tul julli ni seen xol doye di won sax danañ gem la ñeedi wax lolou sallallahu alayhi wasallam don ndaw wala ma wu tafsir nenañ ben ci lu ko yalla junju wala circonstance yi won koko ci la xamé né bu sey bi tassé dana ko tak danañ ko ko may ta xamna lu cey top nafiqi dañ ci occasion nañ préférer ci occasion bi ak yéfer yi ak jifi ak wasawis ak khurafat yi ñu nara yëkëti contre ko bu sey du ñëwé rek ne ko dama bëgg wacc soxna si man ko am sik alayka zawjaka wa taqillah tayel sa soxna si bu ko wacc ragalal yalla is taqulu lisi anama allah ali wa anta ali amsik alayka zawjaka wa taqillah wa tukhfi nafsika wallahu mal wa tukhfi nafsika mallahu mubdihi wa takhsha nasa wallahu ahqu an takhshahu ba ngay wax waji nga xamne ya ko xewele defal nga ko xewaluk taban ni defal ko xewaluk mum may ko mum bopam yalla yit xewele ko mum bopam xewele ko l'islam tamit nga xewele ko bam jotone ci soxna soso momit lu nek tabbi ci anama allah ali wa anta alayhi nga nan ko teyel sa soxna si di neub li ci sa bir bakkan lan la sallallahu alayhi wasallam do neub ci bir bakkanam xam gim xamne bu seydu fasé soxna si yalla dana ko sant mu takk ko te bu ko takke xamna ciow liko ay nonam neure indil ak yaq gi neure wud yaqub deram te lolu day yaq ci wote bi mi wote l'islam jëm ci yalla ak yonnati sallallahu alayhi wasallam yaq gogo dana def ta'sir ci dawam bobu wa akhiran zaidu fasena soxna zainab sallallahu alayhi wasallam yalla may nako ko tak nako te ci jamono yu doy war nak la jamono yi ci jamono yi khaswatul khandaq bi waq yefere makka liku wër lepp ñew gaw julli yi te sayyidina salmanul farisi santane ñu gas nga dew mi wër madina banu quraysata mi amone colère ak yonent bi fecc colère ga bi ñom abou sufyan ngelaw li ak taw bi ñewé daanel seen tante ye kep seen cin ye ba sallallahu alayhi wasallam ne kep kuy deg ndigal bul julli takusan lulul ci banu quraysata ñu dem fan yoy ñu xisaare banu quraysata ci fan yoyu la yalla sante sallallahu alayhi wasallam ne ko takal zainab muy jamono yu doy war ci mom فلما اخذ زيد منها وترا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمن حرج في ازواج ادعيه اذا قضوا منهن وترا بي سخلا بي زيد جيخال سي سخنا سي اديوم يلا نيوكو دمال نياري داف نكو ماينا لاكو لولو كوتي من در نيوكو دمال لباتي ولا صلى الله عليه وسلم من نيغ نيغال واي با سي زيد جيخال
fala ma qadasi min hawatar zawajnakaha man mi la sak sak ko mayna lako lam don daw lepp ñewna lu war lolu likay la yakuna lam min harajun fi aswaji adde yaayim lan la ci bëgg dama nar nak legi ku fi amatu fils adoptif bu wacce jabaram sañ nga ko tak te ci yow mi la nara mabbe aadu ju bon joju suñ borom mab nako xawlan legi nak mab nako fi'lan ud'uhum li aba'im huwa aqsat indallahi ken ku ngenti woti wotuli wolen ko ci turu bayam lono gëna mandu waye diw doomu diw te diw juru ko ñaata ci ay taqalid ay aada la borom xam xam yi wax ba sonu ci rew mi taxul nit ñi bayiko ñaata ci ay aada ki taqalit la oustaz yi waxa wax ba son te taxul nit ñi bayiko du sangarak tu ak kart ak njaalo ba mat juroom ñett yef yoy fi seigne saliw bindul won ci ukeer di ñi diko téré est-ce que rew mepp touba gep degon ñepp dal ni seigne saliw day téré ñepp mesok yep jigen ñepp fini seen kawar yi sanni moné bako seigne saliw daatan wax de liko wax ci ay borom mi xam xam ak oustaz mo res nga ki ñepp gëm di déglu sa cadeau serigne bi ngay wax baxna de bari yaana lu yalla téré yonent bi téré ko borom xam xam mi waxa wax dañ nan ah koku dib oustaz rek wala koku dib nangam waye ki ñepp xol bu ko xasse wax ñepp ne ko fu ciup wacc amna ño xamne seen cadeau ñuy wax ak am solo buma déggé ñu né juroom ñett yi seigne saliw daf koy téré min la ci deug deug seigne sa li kay jundi at ak ñent téwër bako yalla ak yoronte bi téré waye kon seigne saliw nak war nay téré kon war nay téré kat né gum lu yalla ak yoronte bi bu ko xassé wo ñu né seigne saliw da koy téré ñepp bako man mi ma nga fateliku jamono yi ñi gobalé seigne fallu mbacké tolé ciébam yi won mundop 2 ca gannaaw roso bété am ñetti wër lañ fa daan def ni dugg ci bir botoxe be di genné ciap fekk ci ponk lum jeun nga joddi jog day fudd rek nga teud ci band ñi sepp ciap bi ci bir botoxe bi nga am ne takusan lañuy teud ñax me lañuy fakk dugg ci bir def ko cangay lako may sedd bi gañ la ma nga fateliku juroom ñent téré seigne fallu mbacké bindul won nako ci ukeyit yonne ñu ko fa ma nga tay fateliku tokh ak mandi ak njaalo ak fen ak jew ak rambaaj yoyu mo mang koy tewlu batay ci seigne fall nit ñi ne seigne fallu day téré yi fekk yenn yaag ne fang ci alcorane ak hadith ni xolal ki tamit sallallahu alayhi wasallam bi suñu borom du yam ci teewere bu ko waxon ci alcorane ju dong te neewul test ci yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam jaarale ko ci mom fils adoptif du fi jëw kon ba heure bi nit ñang koy konni nit ñi waxi kesse du len taxa jëfé xolal bañuy dem ci umratul khada'id te ñom urwatun masud ñom budey lum nu warxa ñew ci yenen sallallahu alayhi wasallam waxa ba sallallahu alayhi wasallam nango signante ak ñom ap pact ba soyul lum na amrin ñewé ñu signé sen pact ba nga xamni fi ba lu wara mat juroom ñetti at jëm fukki at dootu ñu xexat dañuy tek gannaayi sallallahu alayhi wasallam ci la amé temps def daawa jangale ci l'islam ci le bind lettre yi mu yonne won ci buru aduna bi am temps ngir continuer daawam ak informer julli yi ak tabax leen bañ doon julli deug nga jamono yoy kérok umratul khaday bi nga xamé né d'accord naño wagnéku sallallahu alayhi wasallam d'accord dal wax julli di né rend len seen hadyu bim né rend seen lend len seen hadyu sallallahu alayhi wasallam mo joxé ndigal dé abou bakkar nga fi omar nga fi usman ñepp nga fi waye kenn rendiwul parce que ndigal li dafa metti tak seen bagage ñom ñepp gëm né dañu dugg makka wër kaaba gi gaay wax ak ñom lutax dañuy wagneeku ak loxoy kesse deluma sallallahu alayhi wasallam yëm ci ne la rendi len seeni gat gaay yëpp tok baña rendi sallallahu alayhi wasallam ne rendi len gaay yëpp seug abou bakkar rendi wul omar rendi wul ali wul usman rendi wul kenn rendi wul xam nga limalay wax ne la jigen soxna su bax jigen ju bax mën ta ñak ci tol bi de waye nak jigen ju bax nak motax ñuy wax jigen ju gëm li nga gëm nak sonu sallallahu alayhi wasallam dugg ci xeyma bi ni soxna may mo man de jaxlana julli di tay digal na len ñepp lang ken deful lima digli sonu may mu ne ko nak may laaj xalaat mu ne wa mu ne ko xaaral ma wax la boko defé yef yu soti mu ne ko loy def mu ne ko gennal rendi sallallahu alayhi wasallam genn ñaddu gatt bi mu ne taf rendi julli yep ñeukandi sen faaka rendi c'est une éducation pratique
mon efficacité éducation théorique colère pratiquement soxna sé ko jox jox xalat bobu boy rend ñuy rend mutural gatt bi rend rek gaay yëpp jëkënte paaka rend té waxna né rendir gaay yëpp tok baña rend rawati na soxna Zainab lenen dal di doli wat ko ci mab gi suñu borom di mab fils adoptif ci mom xam nga lenen lu ci doli ko sallallahu alayhi wasallam ñent soxna la yoron té ñepp xam na ñent soxna dagan na soxna Zainab bi wara nek juromelu soxna nak benen problème ñewati ci mom kon lañu am nara amé xam xam bu bes ni sallallahu alayhi wasallam mom dagan na ci mom kon tak lopp ñent soxna nekete kon soxna si mbir yi dajé ci mom barina sallallahu alayhi wasallam bari yaana luko suñu borom forcé té forcé wuñu ko ñun waye bari yaana luko yalla daganal té daganaluñ ko ñun ba xamni sallallahu alayhi wasallam bu gisoon sa soxna donte lolu musta am té yit amul waye yalla may nako ba bu xolan sa soxna bu gisoon sa soxna tay xemem ko haram na la ci sa yow borom kër ba xam nga ne yalla may nako mom mu serel serel bopam serel domam te kudul mom bo serele sa dom sharia du ko nangu ñu dem tribunal nga ne indil ma sa ser indi sa ser nga ne indi sama dom wala indi le sama bay mu serem ñu ne dedet ama go ser koku mutul la ser da jégué bam bop sallallahu alayhi wasallam bu tekke metelam gaddu jassem jëm ci tolu xare ba bu ko ñepp woné ginaaw amul droit wañeku bu de dem ñu ray ko lak ko jiri ko sax sañu tawañeku sallallahu alayhi wasallam aram na ci mom genn guddii mu baña nafila julli ge rek te du nelaw haram na ci mom mu baña julli ci guddii gi ñun ñi ku ci julli won ge même bo deful chevaq witer yalla du la ci mbugal donte nak wal witru akadu min alal masuri witer mo gëna fédaliku sallallahu alayhi wasallam mom daganul ci mom mu yëm ci julli ge rek te du nelaw bu koy def am bakkar ya al muzammilu qum min layli ila qalila nisu aw yunqus min qalil aw zid alayhi waratil qur'an tartila ak ci na sa nuqi alayka qawlan saqilan nashi'atu laylihi ashadu wa tan waqum qilan kon julli yi bi nga xamne yunus sallallahu alayhi wasallam tak na soxna sayyida mu nek juroom ben juroomelu soxna fek ñent soxna ye benen xam xam juddu ñu xamne sallallahu alayhi wasallam mom du jeffe ludul ndigalal yalla kon ki mu tak muy juroomelu soxna limi wone moy kon lo upp ñent soxna dagan na ci mom té lolou do non du ñaaw lol ci jamono yoyé sahaba yi daldi xamné li kon ab tashri' bu bes tamit ñew na té lu nara am jeexit ci l'islam la bok ah fofu nak na nga bayyi xel dara yit nak bo gisé ñaari kilifa yu mak wala ñetti kilifa wala ñenti kilifa mo wala genn kilifa ci suñu bir rew mi wala menen rew nga gis ño japp ne ño ben tolo ben taxaway nga gis kuy maye di maye ba maye lu upp ñenti soxna may ben nit ñenti soxna juroom ben soxna nga gis kenen ko amni xalaatul wessuko xam nga foy foy taxawa lañ ne mom le cheikh abdou khadir mbacke waxon nenañ bañ ko laaje ci mbir momu def na ñaar dong day ñoy wessu ñent borom mu sañ sañ mbab say say ah comme kan comme su fekke ne yego ci sa bop ab sañ sañ te bëggo bok ci say say yemal ci ñent yi waye sañ bi yegne aw ma sañ sañ ba nopi sañ bi di wé ñotta rek ak di top ndol lu ma xamul worul de mi ngi dem la dem ci tefu su geej gi fekk doomi libu bi doomi ñoomin ke bi nek ci ko ndox mi mel nepp jar goñ rek serigne bi nga fokk na non la yombe nga futti ku rek serigne bi bo demé da nga xamné yena bok tank ki loxo waye yag na ci lol am na ci jagle rek buñ gawul ci yow rek serigne bi nga fess ak ndox hmm serigne abdou khadir ibn cheikhul khadim mon dañ tok ba yag rek ma tour diw fum tollu ci limbi fu ne tollu ci limbi ñu xamné soxna yi la muy ko ye bakke koko day ma nga ci fukk wala juroom ñent dem len wol mako
hein ka amna kilifa gu mag go xamne ci ci ay talube dafa dal di ñew fekk señ bi ci biir señ bi wa delu ci mbolo ma tok xarma fa mu ñew ne ko ba fo tollu ci limbi ka ban day mbakk ma ngi ci juroom ñent mu ne ko bayil juroom ñu fi nga tok ba nga bayima fi nga tok mu bëgg nak nak mu ne ko fi nga tok la wax ah muy xalaat pourtant ne magal yi ak yoy mu ne ko ñu mujju ñe fasu wut ñu mujju ñe fasu wut wa mom neena amu ci won masla waye kon nak xolal nga delu waat gisar kilifa go xamne mom day wi di wi rek man na la sax yow jox la ñaar fuk duggal ci auto jox la ah yow nga bayyi faak borom sañ sañ ba ab sañ sañ amna kilifa gënal kilifa gu mag guñ ma tuddu xam nga tur yoy ëpp xel xalaatul tuddu ko amna kilifa guñ ma wax ci yoon wi go xamne gënal kilifa gu magal lan da duggal ci auto kenn yonne ko bam démé mu ne ko bu ngeen démé né lan ko matal na ah ndaw la ñëw ak auto bu mu ne ko su ngeen délé né lan ko ndigal la bam aggé kilifa gogu di kilifa ak sharia mu dem mu ne ko né lan ko ndigalal yalla jitu nako fi moy ñent ah na bëreb gaynde nak señ bi mus mu bëgg bopam na fa sori fo gaynde yi bëré fu ñuy bëré señ bi mus mu soxla sa bop boyo bo baña sétan soril fo bu baax so demi ci hadith bu imam muslim indi joge ci soxna aisha ne la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam len ci ay soxnam dañu tok ak sallallahu alayhi wasallam ne ko yow mi yalla yonni bo fi joge kan mo lay ñëk fekk ci say soxna bo fi joggé kuy ñëk faatu ci ñun sallallahu alayhi wasallam ne ki gëna gudd loxo ci yeen ah bim ne ki gëna gudd loxo ci yeen ñom ñu jël ay gatax di natt seeni lox fekk sallallahu alayhi wasallam ñuy na leen bu yagg uxul gogu gudd loxo soxna zainab bok nekkon ku ndama bok ci ñi gëna gatt loxo sallallahu alayhi wasallam demé soxna zainab ñëk faatu ci ñom ñu xamne kon sallallahu alayhi wasallam guddul loxo gi jublu ci won loxo bi amna benen loxo bu mu doon wax lan moy atwalukun yaddan ki gëna gudd ci yeen loxo momay ñëk fekk ci soxna zainab bintu jahsh da daan ëcc di rab lu mëna liggéey ci lo xamne buñ ko jaayé mu tekk dara waye lu mu ci am rek dimbalé ko julit yi du dégg ku ñak mukk fekk fajul sa aajo jojo rek du nekk ci jamm lu mu am rek financer ko ci julit yi du dégg julit bu xif wala nga ñak wala nga rafle lu lu mu am dana ko lijeent rek ba jëlé la ci sa ñak gogu sa rafle gogu né ko loolu sallallahu alayhi wasallam jublu won ci loxo bu gudd ci faj ay aajo mi nga faatu ci atum ñaar fukel ma ñen ñi na ñaar fuk ak ben bi mi faatu amna juroom fukel ak ñet ñang ko robatay baqiyul kharqat fa lañ denc soxna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam li ëpp ci ñoom mom kay fa wuñu ki bi day exposition bi day ag rek bim nelawé sayyidina umar ibn al-khattab moko julé soxna aisha dan na faral di wax ni hiya lati tusawi ni fil manzila inda rasulullah sallallahu alayhi wasallam neena keur yonent bi zainab bintu jahsh dong moma xawona dab ci daraje ji ma am kon aisha mo na daraje ci keur yonent bi ba xamal ko bopam neena daraje ji ma am ci keur yonent sallallahu alayhi wasallam zainab bintu jahsh rek moma xawona dab wa ma raaytu imra'atan khattu khayran fi din min zainab waye deggal liko soxna aisha sere xam nga ne señ bi xam nga ne li moy wujju gu bax nga ni soxna aisha limi bax limi am dara ci yonnati sallallahu alayhi wasallam neena musuma gis jigen ju gën zain gu gën zainab ci diine jigen ju ko upp diine musuma ko gis wa atqalillah musuma gis jigen ju ko gën ragal yalla wa asdaqa hadithan musuma gis jigen ju ko gën deug ci wax wa awsalir rahim musuma gis jigen ju ko gën jokk ak bok wa asma sadaqatan musuma gis jigen ju ko gën reey ay sarxe serigne bi ñaari jigen ñuy wujje kenn kay séral morom ji li ndax jigen ñi duñ jang lool lu bax boko xamé ci sa mbokum jigen moy wujjel wax ko serigne bi wax ko du la xagn lool sax moy wone na yow ku bax nga gannaaw soxna zainab soxna suñu tudde juwayra bintul haris ci khaswatu banil mustaliq ñan ñi di ko tudde khaswatul muraysi'a
dañ leena gagné japp len ay jam sahabi bu ñu tudde sabit ibn qais ibn shammas yalla dogal juwayra tabbi ci loxom mu japp ko jam ne ko le yow day alal deg na sa bay mo don kilifa dekk bi alal ju bare bare nga may fay ma libéré la yow kay buma la tagu suma lay baye sa bop ci lama joge ci ñak jurom ñenti awaq man nga tudde su don nga koy misale li ñu tudde ogiya waye bu ko jappé ci ogiya mouritani bi jurom ñenti ogiya yu wurus ci seen ogiya ñom mom ngay joté sa bop de boko mëne joxé ben yon falillah lu moy lolu ñu bindante nga diko fay ba heure boko mëna fay mu jeex ah bi sallallahu alayhi wasallam yegge lolu neko man so mom soxna ci mo joge ci bir beut ci langue gi ba ñew ci yaron sallallahu alayhi wasallam neko man sama bay mo don moy kilifa xet bi te man sa sahabi daf ma japp jam te neena ma dama koy fay soko momat sama bop dama bëgg yow nga dimbali ma ci alal juma ko fay mom sama bop sallallahu alayhi wasallam neko te ma la defal lu gën lolu muneko lolu moy lan muneko ma fayal la gorel la tak la nga bok ci bir julli di bo geume yalla muneko lolou kay moma gënal lenen luddul lol ne ko nanguma tuub na dugg ci l'islam tan na la nga nek sama borom keur sallallahu alayhi wasallam bi sahaba yep yegene nak legi sallallahu alayhi wasallam fatna juwayriya def ko soxna sahaba yi ko amone jam nga wacc ko ñen ñu ne kon ñi japp ñep gor ak yonent bi la ñu ne gor ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko laaj lu muy joto yeen ñep ñi jappon mom ngeen seen bop ndax legi goray suñu yonent ngeen mo ra soxna yonent sallallahu alayhi wasallam neena mo ci upp barke ci aw xetam xet soxna yonent sallallahu alayhi wasallam barke bu tol ni ben soxna amulul aw xetam barke bu tol ni kurul juwayriya